علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di seede ne amul buur bu ñuy jaamu gu tege ci dëgg ku dul yàlla seede ne Muhammad ibn Abdillah jaamu suñu borom la waaye itam ndawam la. mbokk yi, ci occasion wu journée wala demi-journée d'intégration bu AMUT dañuy fas yéene woyal li nga xamante ne moom mooy programme bi. ñaareelu activité bi nga xamante ne war nañ koo amal ab conférence la bu jëm ci le travail islamique, importance, fondements et règles. booloo liggéey ngir l'islam jëm kanam, loolu ban solo la am ak ci yan fondement ci la tege. waxtaan bi ki ñu koy defal di sunu sëriñ al ustaaz Mor Kébé. xam naa ñenn ci ñun wala ñi fi xaw a yàgg tuuti miin nañ ko ci barab bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ko tawfiq. borom bi defal ñu tawfiq yi itam lépp luñ fi déggee mu dimbali ñu ba ñu mën koo taxawee. kon al ustaaz tafaddal mashkuran majuran bismillah. جزاك الله خيرا يا شيخ مختار وبارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel ci jataay bi, di ñaan yàlla mu doole ñu taxawu ñun ñëpp defal ñu tawfiq. ma am mbégte bu rëy bu ma ñëwee ci jataay bi fekk fi le professeur Souleymane Diatta mu leen di defal exposé, di leen wax ci wàllu travail islamique bi ak xëy na du ñàkk ci seen formation. loolu nekk mbégte bu rëy ci man, ndax moom bi muy nekk étudiant laa fi daan ñëw di leen jox ay cours, di leen defal ay conférence fii ci mosquée bi. tey bu demee ba nekk professeur ñëw fekk fi ay rakk-rakkaatam di leen defal ay orientation, dañ ciy sant yàlla, di ñaan yàlla yéen ngeen jaar ci ay tànkam ba ëllëg yéen bi ngeen nekk ay professeur ñëw di defal ay exposé seeni rakk wala sax seeni doom. yàlla na yàlla defal leen ko. vraiment moom pur produit la ci activité bi ngeen di def nii. bu ngeen bëggee am idée ci li ngeen di def ndax am na solo wala amul solo, am na njariñ wala amul njariñ, nit ñëw bëgg leen ko ñàkkal solo pour jéem ko yàq, xool leen ci moom ak ku mel ne moom. sak la ci daaw bi, mu dem ba am xam-xam bu ko yàlla may, di jàngale, di dem di faj, bay jóge fii di dem bitim réew ñu koy soxla muy dem di faji ji foofu. te ñoom ñoo fi nekkoon nekk ay amiru daawa, nekk ay responsable fii ci jàkka ji, di jiite liggéey bi en même temps di dem fak di jàng. ñoom ñoo ko fi nekkoon di def loolu. lenn si li ñuy waxtaanee ni problème yi nga xam ne moo ko sooke bi muy tàmbali ñoom la fi fekkoon. temps yooyu xëy na ñun ci la ñuy soog a pare jàng ñibbisi ñëw defal leen fi benn conférence ci mosquée bi, di leen ci leeral yu bari yoo xam ne biñ demee ba mu yàgg yàlla def na ni lu bari ci liñ leen ci waxoon ñoom dem nañ ba gisal ko seen bopp ci ne am na ci loo xam ne ay piège la. li ko tax a jóg mooy déstabiliser daawa ahlu sunna. yenn masaa'il yi ay prétexte la rek, maanaam ay leurre la, lu ñu tuddee leurre yoo xam dañ koy brandir pour juste créer confusion ci bopp nit ñi. mais boo toogee teg ko njàngat ko ci xam-xam sax xam ne dayoo bi ko ñenn ñi jox ba di ci am yenn taxawaay yi amu ko. kon buñ ko fekkee fii mu leen di defal jàngat, di leen conseiller, di leen orienter, dañ ciy sant yàlla bu baax. ñuy vraiment encourager jeunes yi fi nekk yépp, ñu ci mel ne ñoom Cheikh Mokhtar mi ak jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo mel ne moom, di góorgóorlu ci jàngu tubaab bi li ngeen di jàng fii ci université bi, en même temps aussi di góorgóorlu ci jàng diine. ndax am na fu ñuy daje ci wàllu njàngam foo xam ne diine la fay jàng,
loolu nekk lu am solo ci boole ñaari formation yi képp ku ko mën ci yéen na ci góorgóorlu ndax xam-xam amul lu mel ne moom maa tu'bida bi mithli ilm qul hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun ku xam ak ku xamul yamuñ léeg-léeg bu sa xam-xam ak sa ràññet la ci diine dëgërul yenn borom woote yi dañ lay yeb kiñ gën a yeb dee leen ko seetlu mooy koo xam ne xam-xamam bariwul mais ku ràññet le xam li ci ëpp amuñoo ko moom affaire duñ sax wax ak yow loolu rek signe la bu war a tax ngeen gën a góorgóorlu ci njàng ak ci gëstu ak ci jege nitu xam-xam yi mooy tax yu bari bu ñëwee du la yóbbaale lënt du gaaw a tas ci yow ndax dafa am lu ma ko doon wax démb bi ñuy jokkoo ci waxtaan bi moo koy fàttali ma ne ko dafa am loo xam ne dañ koy leeral te ñu bari duñ ci bàyyi xel ñu bari ñuy woote te soobu ci yeneen ay yoon yoo xam ne dese naa trop nekk yoon méthode bi nga xam ne moom la ahlu sunna daan jëfandikoo bu ñuy jéem a woo nit ki mu ñëw ay méthode propagande la ñuy jëfandikoo yoo xam ni bokkul ak uslub bi nga xam ne mooy méthodologie bi nga xam ne moom la ahlu sunnati wal jamaa di jëfandikoo ahlu sunna li ëpp ci lu ñu jëfandikoo tasil lañ koy tuddee tasil mooy dañ lay exposer seen pas-pas seen ngëm-ngëm seen yoon ci ay argument yu leer yoo xam ne dafay dem directement ci sa xol sa xel mën koo dégg nga dem ba am certitude ci ne lii dëgg la nga jël ko loolu moo ëpp ci seen daawa waaye yenn saa yi tamit bu ko jaree ñu gis loo xam ne dafa nekk en opposition safaanoo ak loolu ñu leeral ko leeral ne loolu nekkul njub teg ko ci ay firnde tamit ba léegi ak ci mandute aussi loolu tamit bokkaat na seeni particularité ahlu sunna mooy bu ñuy wax ci yeneen kuréel yi nga xam ne dañoo wuteeg ñoom dañuy maandu yaa ayuha alladina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bil qist mooy dëppoo ak maandute ci li ngay wax wa ida qultum faadilu la yàlla waxoon yeneen kuréel yi lan mooy seen ñoom particularité ci buntu boobu mooy du ñu ñëw rek exposer la ñoom seen pas-pas mu leer ci yow ak lan mooy seen objectif ci woo bi ñu lay woo ak fan nañ la bëgg a yóbbu dañ la koy nëbb duñ la ko wax au début ndax bu ñu la ko wanee au début dafay indi ay réticence sa diggante ak ñoom mais li ñuy def mooy lan mooy dañuy xool li nga nekk ñu la ci susciter ay doute di la ci indil ay sikki sàkka di la ci indil zizani di la ci indil jiixi jaaxa lu ñu tuddee ithaaratu shubuhat la ñuy def ithaaratu shubuhat min ajli tashkik mooy damay ñëw fekk yenn yoo xam ne xam naa ne dese na leer ci sa bopp ndax xam nga wàllu xam mbir ak jàpp mbir mu leer li ñu tuddee leerug mbir dafa nekk lu relatif yenn point yu essentiel yu fondamental ci pas-pasu ahlu sunna ñun ñaar ñëpp mën nañ ko gëm mais ni muy leeree sa bopp ba nga mën ko comprendre défendre ko ba bu nit ñëwoon bëgg la ci indi lënt-lënt nga mën ko tontu lu leer loo xamante ni dootul xam fu mu lay jaar man mën na bañ a mel noonu ci man alors que benn pas-pas bi la benn ngëm-ngëm bi la te dëgg la comme ni yow ni nga ko gëmee ak man ni ma ko gëmee mais suñu dégg-dégg ci mbir mi moo des kon man bu ma ci nit ñëwee di ma ci réeral delluwul ci ne mbir mooma dafa ñàkk nekk dëgg mais mi ngi dellu ci man sama dégg gu ma ko war a dégg moo des léegi nag kooku moom loolu lay jéem a déceler ci man mu nekk benn faille boo xam ne loolu lay exploiter moo tax boo gisee ñuy cibler les faibles et les nouveaux venus loolu la mooy dañuy xam ne compréhension boobu dafa des ci ñoom ni ñu war a comprendre xam-xam comprendre yoonu ahlu sunna wal jamaa comprendre li ñu tuddee alxilaaf li ñu tuddee fiqhul xilaaf muy bu divergence amee ci benn masala ci benn mbir naka lañ ko war a jàngatee lan moo nekk méthodologie yi ñu war a employer lan mooy règle yi nga xam moom la ñu war a jëfandikoo yooyu dara leerul sa bopp yow comprendre loo ci yooyu loolu dara yow nit bu ñëwee dalay wax rek ne la mbir moom bu ci wuute amee dëgg la du dëgg ñu tranché ci digg bi ki nekk ci dëgg moo jub ki nekkul ci dëgg dafa réer noonu la koy expliquer de manière simpliste nga jàppee ne kon ndakate wuute noonu la alors que wuute du noonu ahlu sunna dañuy wuute ci seen biir ahlu sunna depuis ci jamono saxaaba yi dañuy wuute ci ay masail di ko jàng kii di ko déggee nii kii di ko déggee nii te terewu leen a bokk nekk ci keppaaru ahlu sunna mais kooku moom bu ñëwee noonu la koy expliquer léegi bu desalee faiblesse boobu ci man léegi loolu bu ci jaaree lu muy def daf may indi lay xool yi nga xam ni moo ma bàyyi ci li ma nekk mu indil ma ci ay sikki sàkk bu ma ci indilee ay sikki sàkk ba ma remettre loolu en question
jeex na li mu bëggoon am na ko léegi loolu bu ma ci dutee rek muy sikki sàkk naa ci rek jëmmi sikki sàkk bi lay jël def ko muy preuve ci ne kon du dëgg moom li mu nekk mooy dëgg kon damaa war a bàyyi yoon bi ma topp ñëw ci yoonam. loolu jeunes yu bari fiir boobu dañ ciy tàbbi piège boobu dañ ciy tàbbi te xamuñu ko sa xam-xam soriwul nit ñëw noggatu la indi la ay sikki sàkka ci ay masail yoo xam ne yow maîtriser wuloo ko ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam ak seen dayoo ak masala yi nga xam ne ci lañ sukkandiku pour remettre en question seen xam-xam ak seen njub maîtriser wuloo ko man ma ñëw sikki sàkka loolu ci yooyu ba nga commencé douter ma utiliser doute boobu pour mu nekk preuve ci ne loolu réer la li ma lay wax nii mooy njub léegi nag nga ubbil ma sa buntu yépp daal di sànni say mën naa wax ne arme sa système immunitaire bi nekkoon ci yow nga dindi ko léegi nag bàyyi ma commencé nag di la manipuler ndax manipulation laa koy tuddee ku bëgg a nekk njub nekk ci yoonu alxuraan ak sunna du noonu méthode bu mel noonu ci lañ lay jaarale loolu méthode de propagande la ndax nit man su may ñëw di la daawa li may def ci kaw mandute laa koy teg nekkul ne dama soxla pour ñëw di la campagne di la dugal ci ay ruq di la wax naan la diw mi li mu wax ni njuumte la li mu wax ni njuumte la nangam sàngam pour démontrer la ne la kon réer la parce que mbir mi du mbiru topp ay nit question de principe la question de yoon la bu ñuy topp di yoonu alxuraan ak sunna borom xam-xam yi ci nekk fu ñu mën a nekk ci àdduna bi infaillible luñu dañuy am njuumte lu nekk ci ñoom seen def ay njuumte ñoom ñépp ñoo ci yem kenn ku ci nekk ci ñoom boo ko toppee seetlu ko jàngat ay mbiram day def ay njuumte yooyu nag du tax nga ni kon jaadootul ci nit mu leen di déglu seen xam-xam di jariñ ci ñoom ndax nekkul charte ci nit ki nekk borom xam ne dafa war a nekk ku infaillible parce que ñun ahlu sunna mënuñu wax ne dañoo gëm ne ummatul islam bi majmuiha dafa nekk maasuma ndax yonente bi alayhi salatu wasallam ne la tajtamiu ummati ala dalala waaye nag afraadul umma laysu maasumin min alsaxaaba fa man dunahum ñi nga xam ne ñooy benn di individu yi ginnaaw yonente bi alayhi salatu wasallam ci xeetul islam nekkuñu ñu mucc ci njuumte lu ci borom xam màgg-màgg ci xam-xam dafay juum nga tàmbalee ko ci xulafaa yi fi nekkoon yonente bi alayhi salaam ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin almahdiyin tamassaku biha wa addu alayha bin nawajid ànd ak loolu nekkul woon garantie ci ne dañoo am infaillibilité ne duñu juum léegi nag bu fekkente ni loolu nit ki comprendre na ko kon borom xam-xam yi waxi noppi dañ lay citeel Shafii wax la ay position ci ay masail nga wuute ak moom ci masail yooyu te du nekk problème ci yow par exemple madhabul imam Shafii bokk na ci wax bismillahi rahmani rahim booy jàng fatiha ci kaw aljahru bil basmala booy julli nga jàng bismillahi rahmani rahim ci kaw li ëpp ci ñi fi toog duñ def loolu li ñëw ci xadiisu Anas la ñuy jëfe ci ne bu ñuy jàng ci julli bismillahi rahmani rahim bi dañ koy yelu alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy tàmbalee est-ce que loolu dafay tekki ne da ngaa remettre en question alimaamu Shafii ci ne kon dafa réer est-ce que daf la déranger wute boobu nga wuteeg moom daf la déranger na la léegi nag li may waxtaanee ci moyen de propagande yu bees yi ñuy gis mooy dañ lay ngandalal ay nit ba nga xamante ni wute ak ñoom ci masala li muy tekki mooy yow nekkoo ci njub nekkoo ci yoonu salaf jël ay nit rabaisser leen rabaisser ba nga xam ne benn njumte bu ñu def preuve la ci ne dañoo réer est-ce que comprendre nañ système bi ay boroomi xam-xam yoo xam ni seen wax sami'na wa ata'na la sant lu ñu mën a wax ci ay masail ki nekk ci njub sax njubam ñu ngi koy nattee fan la toll ci topp leen ak fan la toll ci di dellu ci ñoom pour ñu xam ne mi jub na wala jubul yeneen i boroomi xam-xam li may wax waxuma ay mubtadia de ay ahlu sunnati wal jamaa laay wax ñu nekk ci ala tariqati salaf ñoom laay wax ñenn ñi nga ñëw bëgg leen a suufeel ci xam-xam ba subhanallah bépp mbir bu ñu wax da ngay dem di jéem a wuti ji ay preuve ak di jéem a di dem di collecter di dajale ay boroomi xam-xam yu wax le contraire pour prouver que ni dañoo réer loolu mooy méthode parloo lañ koy tuddee parloo lañ koy tuddee loolu mooy taassub te mu nekk lu ancré léegi ci yenn jeunes yoo xam ni ñoom dañuy woote woone ay salafiyun lañ ba pare di woote ci loolu di ko brandir comme ne li mooy salafiya taassub bi mu tasaaroowee ci diggante madhab yi
ci jamono borom xam-xam yi daan ci bind di ko bañ ci kenn ku nekk di farlool sa ngir sa madhab muy sa école ci wàllu fiq du woon ci wàllu pas-pas de ci wàllu fiq ay kàngaami boroomi xam-xam dañu bind ay téere di ñaawlu fi xeet bi àgg ci dem ba parloo ëpp leen doole léegi ku mel ne alimaam Ibn Abdul Bar fii ci Andalus ci Espagne mu ciy wax di ko naqarlu lu bari ci ay téere malgré que maliki la imaam la ci al madhab al maliki loolu indiloon ku mel ne Ibn Hazm ay frustration yoo xam ni taxoon na ci téereem bu màgg boobu di al muhalla boo xam ne mi ngi ko def ci fiq di téere bu jégg dayoo ci xam-xam bi mu ci def mais léeg-léeg da ngay sentir yenn terme yu muy employé ne ce n'est pas du tout approprié dafay am lu muy exprimer tuuti ci benn colère boo xam ne am na ko envers li mu gis ci nit ñi ci taassub bu ñu nekkee ci wàllu madahib yi ba mu jéggi dayoo ba seeni xel sax jëfandikootuñ ko te taassub bu nekkee ci nit dootul nekk nit ku raisonnable noonu lay doxalee day gis lii mu leer ko naññ ne lii xam-xam la bu nekk ci nit ngëneel la bu yàlla defal nit mu ne dee du ko gis taassub baaxul nit ki dootul topp ay tegtal ak ay dalil mais lu dëppook li mu bëgg rek lay topp moo tax bu kenn yar ndaw ñi ci loolu nañ leen yar ci maandu nañ leen yar ci xam-xam te bañ leen a yar ci taassub moo tax ma wax ci tàmbali wax ji ne mbir mi mu yoonu manhaju ahli sunnati wal jamaa du mbiru parparloo loolu nekk benn introduction bu ndaw boo xam ne dama ko sof ci li ma waxoon sànq ci ku mel ne docteur Souleymane professeur Souleymane su ma ñëwee ci wàllu liggéey bi ngeen di liggéey mënul ñàkk ndax rôlu kenn ku nekk ci ñun la rawatina ci mujj jamono bi ñu nekk nga xam ne jullit ñi amatuñu ay nguur yoo xam ne nguuru lislaam la yoo xam ne dafa jox lislaam place ci ni muy jiite ndax dañ doon wax ne al imaara innama hiya li siyaasati amri diini wa dunya li nga xam ne mooy nguur ci lislaam dañ koy samp ci kaw suuf ngir mu gouverneel nit ñi seeni mbiri àdduna ak seeni mbiri diine muy le temporel et le spirituel ñaar yooyu mooy nekk ci suufu nguuru lislaam bi ci gën a am solo mooy amru diin mooy mbiru diine ba tax na buñ ko roccee dindi ko rek imaara boobu muy nguur googa mënatul nekk nguuru lislaam jiiteetul ci turu lislaam lislaam considéreetu ko jàppeetu ko ne lii nguuram la ndax comme lislaam newu ca du mën a nekk loo xam ne lislaam lay représenté loolu tamit foog mu leer ci tàmbali bi ñu xam ko xam ne bi européens yi réussir ci jamono yu mujj yi depuis ci 15e siècle bi wàcc ñu fexe ba théoriser ci seen réew yi ay systèmes yoo xamante ni ci philosophie yu moderne yi lañ ko teg muy philosophie sax yi gën a bon ci forme philosophie yi di la philosophie épicurienne bi nga xam ne ci weddi yàlla ak wax ne àdduna bi dara taxu ko fee nekk hasard la rek nit ku fi nekk profitol ci lekk bànneexu mais amul yàlla boo xam ne moo sàkk nit ñi ñu fondé ci loolu benn ngëm-ngëm boo xam ne mooy peuple yi dañ leen war a gouverner ak loo xamante ni diine yoonam du ci nekk ñu tuddee ko la laïcité mu dem ba nekk sax forme benn religion bi nga xamante ni moom la ñenn si ñoom tuddee la religion de la république muy le laïcisme nga xam ne idéologie la dogme la nekkatul système de gouvernance loolu noonu bi nga xamante ni moom lañ fexe ba tasaare ko ci àdduna bi ci lañ rocci diine raxas diine ci lépp luy njiit ak jiite li ñu dese woon a kës néew ñun jullit yi ci xilaafa boo xam ne xilaafa islaamiya la mu doon jiite ci turu lislaam ñu fexe comploter ba daaneel ko daal di tabax si suñu réew yi ay système yoo xamante ni ci kaw loolu lañ ko tabax ci loolu lañ ñàkkee benn mbir bu am solo mbir boobu mooy am kilifteef goo xam ni daf ñuy gouverner ba noppi di sàmm suñu diine di ko taxawu amatuñu ko léegi loolu bu fekkente ne amatul dafa am lu borom xam-xam yi ci fiq di tuddee jamaatul muslimin mooy dafa am loo xam ne ay furudul kifaayat lañ koy tuddee mooy yoo xam ne mënuñu koo ñàkk a def ci suñu wàllu diine ci ne ñun dañu war di taxawal ay jàkk dañu war di taxawal ay bërëb yu ñuy jàngee dañu war di woote di digle lu baax di tere lu bon ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah
man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ila axiri al xadis. loolu nekk sas bu ñu yàlla sas ci ne dañu war a di digle lu baax di tere lu bon te loolu dafa laaj mën-mën ak kàttan ak organisation. léegi bu fekkente ni yooyu nga xam ne ay furudu kifaayat la yu nekk suñu biir yi réew nekk suñu biir société kii gouverner moom moo waroon di yittewoo loolu ndax xam na foog ci responsabilité am mu sàmmaale diine ni muy sàmmee alalu nit ñi noonu lay sàmmee seen diine ndax loolu lañu tuddee al mabadiul ashara wala as sitta ñeneen yóbbu ko sax ba sabaa muy principe fondamentaux yi gën a mag yoo xam ni l'islam dafa ñëw pour sàmm ko bokk na ci mooy sàmmal nit ñi seen alal sàmmal nit ñi seen bakkan waaye sàmmal leen seen diine. bu fekkente ni kii nga xam ne mooy gouverner moom daf na yoonam newul ci loolu jullit ñi ñooy jug constitué wu nekk ay groupe organisé wu ngir taxaw ci loolu ndax yooyu ay mbir yu war la yoo xam ne bu ñu ko defulee ñun ñëpp dañuy am bàkkaar. les groupes yooyu ñuy def loolu moo indi liñ tuddee aljamiyat wal jamaat. loolu moo indi li ñuy gis suñ jamono ji ci ay organisation ay association ay mouvement yoo xam ne partout ci àdduna bi fu jullit ñi nekk rawatina ahlu sunna nga xam ne dafa bokk ci seen yitte fu ñu nekk di jàppalante wal takum minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa yamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar mooy fu ñu nekk dañuy jëfee loolu yàlla digle ne nañ nekk kuréel goo xam ne dañuy woote di jëmale ci lu baax di digle lu baax di tere lu bon. ahlu sunna ñoom ñooy ñi gën a xër ci xeetu lislaam ci taxawu ci loolu dafa bokk seeni particularité comme ni ko cheikh al islam ibn Taymiyya rahimahullah waxee ci al aqidatul wasitiyya ci njeexital bi muy wax ci xasaa'isu ahli sunna bokk na ci wax ne wa hum ya'muruuna ma'a dhalika ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar dañuy digle lu baax di tere lu bon. loolu pour mu mën a antu ci suñ jamono yi foog nit ñi buñ ko bëggee def ci mbooloo mu nekk lu ñu organiser mënul nekk loo xamante nañ koy bàyyi mu nekk pëccëxoo mënul nekk. organisation boobu ñuy tuddee ay association di ko tuddee ay mouvement la ay nit di taxé ne bidaa la di jéem a fexe xëy na wàññi jeunes yi ndaw yi ñëw surtout ci milieu yu mel nii di ci war a bokk di dugal seen loxo ci liggéey boobu ñu leen di wàññi di leen soril kuréel yooyu mbooloo yooyu mais loolu tactique la dinañ ci ñëw ci kanam comme ni ma ko waxee woon ci ne yenn masaa'il yi ñuy jëfandikoo pour di attaquer yenn borom xam-xam yi leer mooy damay jël ba xam masala bi pour rek juste indil la ci ay lënt ak mën ci attaquer benn borom xam-xam boo xam ne bëgg naa koo diaboliser indil la ay sikki sàkk ci moom ma jëfandikoo masala bi su ma jëfandikoo masala bi ba démontrer na ne dafa juum njuumte loolu mooy nekk preuve ci ne kon waratoo koo déglu mooy li ma doon wax sànq ci gis-gis bu xat bi ñu am ci wàllu wuute ak ci wàllu borom xam-xam boo xam dafa juum mu nekk gis-gis bu xat a xat ndax bu doon képp ku juum ci borom xam-xam yi ñu bàyyi la kon kàngaami borom yi xam-xam yi fi jàlloon ñi ngi ciy déglu ci ñoom ñu néew la ñuy doon te loolu du sama wax al imaamu Dhahabi moo ko wax ci misaanul i'tidaal fi naqdi rijal bi muy wax ci yenn ci kàngaam yoo xam ni wax nañ ay wax yu garaaw ci lislaam ba ay nit sax atte ci ñoom ne génn nañ leen ci lislaam mu ñëw di leen défendre di wane ne nit ñi ñoo jël seeni wax jox ko déggin buñ ca amul woon ñoom ak jubluwaay buñ ca amul ba déggee ci lu bokkul ak la ca borom wax ja nam moon waaye li gënoon mooy mu bañoon a jëfandikoo baat bu mel nii ndax baat la boo xam ne day indi ay jeexi jaax te loolu kenn ci suñu kilifa yoo xam ni dañ koy tudd di dellu ci téeréem di jariñu ci moom mën naa ko cee citer comme exemple confusion ci ay wax jural ko ñu dem ba taxe ko ne dafa wuteeg ahlu sunna ci tomb pas-pas boo xam ne ci jamono yooyu lu sensible la woon ba indil ko ci fitna ba yàqal ko xam-xamam bi mu waroon jàngal nit ñi mu waroon nekk leçon ci xeet bi yépp muy alimaamul Buxaari Muhammad ibn Ismail al Buxaari rahimahullah ay nit par jalousie ak ay problèmes yoo xam ne bëgg nañ koo jëfandikoo ay mbir pour exécuter ko pour liquider ko ñu poser ko question piège mu tontu ñu jël waxam wëlbati ko tasaare ko def propagande contre lui ba yàq xam-xam bi ko yàlla joxoon ba nit ñi jariñu wuñ ci alimaamul Buxaari noonu la faatoo génn àdduna ci mujj génn dëkk ba nga xam ne fa la nekkoon muy Buxaara mënu faa jàngale dem ci benn village bu ndaw toog fa ba ni mu faatoo lan moo jur loolu ñu koy dégg chaque jour te yu mel noonu duñ ci yeewu bis bu nekk ñu koy jëfandikoo ci ay boroomi xam-xam yoo xam ni ay nit a fi nekk yoo xam ne tekkiwuñu dara yàlla na ma yàlla bal ci wax ji am seeni mbir yu ñu am ci ñoom ci haine bu ñu am ak soxor gu ñu am ak iñaan ak yu bari di wër di propagande pour nit ñi bañ a jariñ ci ñoom dañuy dem ba jógee fi ay ati at ginnaaw bi
nit ñi di fi nekk naan cey diw aka amoon xam-xam téeréem bi mu fi bàyyi lu tere woon nit ñi jàng ci moom fekk ne ba mu fi nekkee war a jàngale nit ñi war koo déglu benn waay bu ñàkk solo bu mel ne man boo xam ne daanaka amulul njariñu daawatu ahlu sunna mooy ñëw nekk ci nit ñi di wax ci moom guddi ak bëccëg te li muy wax du ko teg ci ragal yàlla du ko teg ci xam-xam mais li yàlla waxoon ci naafeq yi ci alquran wa fiikum sammaauuna lahum wa in yaqulu tasma li qawlihim li yàlla waxoon ne seeni wax dafay nekk lu convaincant loo xam ne yéen ñii sax bu ñu nekkee seen biir di wax da ngeen leen di déglu yàlla saxaaba yi la doon waxal naan saxaaba yi law xaraju fiikum ma zaadukum illa xabaala wala awdacuu xilaalakum yabguunakum alfitnata wa fiikum sammaauuna lahum saxaaba yi lay wax ne naafiq yi bu ñu nekkoon seen biir yàq ak jaxase rek la ñuy def ngir néewal leen doole ngir décourager leen ba lu baax li ngeen nekk du ngeen ci taxaw lu ngeen jël ci lu baax ñu indi ci ay sikki sàkk lii est-ce que nangam ba nga bàyyi war a jug taxaw l'islam war a jug jihaad ci jamono joo xam ñi ngi néewal doole l'islam di ko yàq nga war a ànd ak say mbokku jullit liggéeyal ko dañuy ñëw dugg ci seen biir di leen déstabiliser te nee na am na ci yéen ñu bari ñoo xam ne dañ leen di déglu di leen may nopp ndax seeni wax dafay nekk lu neex wax ji dafay nekk loo xam ne lépp loo xam ne xam nañ ne bu ñu ko waxee convaincre la dañ koy wax moo tax mu ne woon wa in yaqulu tasma li qawlihim buñ dee wax da nga leen di déglu borom xam-xam ne ni ñu ko tekkee mooy seeni wax dafa neex lool neex a déglu ba tax na bu fekkente ne gis nañ ay nit ñëw di taxe loolu naan bidaa la dañuy wax ne bidaa dafa laaj déggin ba pare balaa ñuy dugg ci li may indi mooy ay waxi boroomi xam-xam yoo xam ne ñun ay kilifa lañ leen jàppee ci yoonu alxuraan ak sunna ci jamaatu ahli sunna ay kilifa lañ ci ñun ma liir seeni wax tekkil leen ko mais balaa loolu lan mooy bidaa buñ ne constitué wu nekk mbooloo di liggéey ci benn gox di liggéey l'islam mbooloo moo xamante ni ci kaw alxuraan ak sunna lañ ko tabax amul benn ngëm-ngëm bu ñu fent wala benn pratique bu ñu fent ci l'islam bu bokkul ak li ahlu sunnati wal jamaa nekk juste rek organiser wu nañ répartir ay tâches daal di teg seen liggéey ci yoon pour mën a jàngale mën a daawa mën a organiser seen travail islamique ci milieu bu ñu nekk nit ñëw ne organisation bu mel noonu bidaa la loolu mooy argument wu ñiy def bidaa ñépp nga leen di tere bidaa argumentaire bu mel noonu lañ yor mooy ñi lay wax ne la yaa ngi naan ma gàmmu bidaa la pourtant sa conférence bi ngay def bidaa la ndax yonente bi alayhi salaam daawul organiser ay conférence di toog di wax ak nit ñi ki am dégg-dégg boobu ci wàllu association ci wàllu organisation bu mel noonu ci daawa mook mubtadi bi nga xam ne da nga koy tere bidaa ci jaamu yàlla muy fent ci jaamu yàlla ay bidaa yoo xam ne amul base ci l'islam amul base bu légal ci l'islam nga ko koy tere muy ñëw de yow tamit di la tontu di dàgg santeeg yow naan la conférence bi ngay def bidaa la école yi nga yor ni di jàngale bidaa la université yi ngeen di yor di jàngale bidaa la lépp mi ngi dellu ci base bu erroné boo xam ne mooy ñàkk a dégg sens bu wér lan mooy bidaa ci ahlu sunnati wal jamaa moo ne alimaamu Shaatibi taxaw na ci lu sori ci al i'tisaam naka noonu tamit Cheikh Lislam Taymi rahimahullah lu mel ne ci iqtidaau siraat al mustaqim foofu dafa wax loo xam ne dafay nekk lu nekk en complémentarité ak li Shaatibi wax te développé ko ci al i'tisaam ak ci al muwaafaqaat buñ ci taxawee wax ji mën na xaw na sori gudd tuuti ba li ma bëgg a liir du ma ko mën a liir mais li may wax mooy dafa am lenn ci l'islam loo xam ne dañuy wax ne yi l'islam di jublu moo tax foog nga comprendre ñu tuddee maqasidu sharia li tax ma cité al muwafaqat cité iqtidaa sirat al mustaqim mooy boo comprendre lu ñu tuddee maqasidu sharia mooy jubluwaayu l'islam ci li muy tëral ci législation boo mënta am outil yu la may nga comprendre lan mooy jubluwaay yi nekk ci ginnaaw pour mën a sàmmonteeg moom des fois mën naa wax ne rapport bi ngay am ak texte yi rapport bu terre à terre lay doon boo xamante ni du nekk lu xóot ndax sa gis-gis du sori li nga xamante ni mooy bidaa alimaamu Shaatibi bi mu koy taarif moom daf ko tënk ci diine ci wàllu ñu tuddee al umuru taabudiya dafa am ay mbir yoo xam ne ci l'islam dañ koy jaamoo yàlla ay pratique la yoo xam ne ay pratique culturelle la jëmmi jëf bi da nga koy def di ko jaamoo yàlla mu nekk shay taabudi loolu laa yakunu maqsud al maana du nekk loo xam ne da ngay xool ban sens la am ci ginnaaw ndax mënuloo koo xam yàlla moo ne la bu jant bi sowee na nga julli ñetti rakaa lan moo lëkkale sow jant bi ak julli ñetti rakaa doo ci dugg naan lii mooy le pourquoi
non non mënuloo koo xam comprendre nañ loolu bu baax waaye bu fekkente ni da nga ñëw ñu ne la bu la nit jox 50 francs nga jox ko 60 francs bu nit yoree or yor ci 100 grammes yow nga yor 110 grammes bul jël 110 grammes yi jox ko mu jox la 100 grammes loolu atte la comme ni julli bii nekkee farata nekk atte lii atte la mais ñoom ñaar bokkuñu ci fi ñuy dugg li tax bokkuñu fi ñuy dugg mooy li tax yàlla tere la ne bul joxe 110 grammes or nit jox la 100 grammes or dafa am benn le pourquoi bu nekk ci ginnaaw benn sens bu nekk ci ginnaaw boo xam ne moom nga war a xool lan moo tax lan moo waral loolu nga gis foofu benn yàqute bu fa am boo xam ne moom la lislaam di jéem a bañal nit ñi bu tax mu tere loolu bu boobaa da ngay jël loolu def ko règle générale nit ñi dem ba jamono jëfandikoo tuñu or ñi ngi jëfandikoo al awraqu naqdiya muy papier yi ñu yor ak argent bi ñu yor léegi xaalis bi ñu yor nekkatul or xëy na sax or garantiratu ko représenteetul or mais bu demee ba nit ñi jox ko valeur bi nga xam ne moom la or amoon ci échange bu boobaa dañ ci appliquer même règle bi loolu lañ tuddee ilalu riba ndax dafa nekk xukmu boo xam ne xukmu muallal la loolu lañ tuddee istixraajul manaat boobu mooy nga fixé point bi nga xamante ni ci la lislaam lonku atte bi ba loolu nga mën ko jël tabax ci benn règle générale boo xam ni lépp lu ñëwati da nga ko ciy jël daal di ko ciy delloo bu yàlla ne innama alxamru wal maysir yàlla daal di araamal ci ñun sàngara pourtant atte la ba léegi xaraam nit ki naan sàngara bu nit ki ñëwoon ne attewu jaamu yàlla la xaw ma lan mooy le pourquoi daf naan rek li ñu doon tuddee sàngara ci jamono yonente bi alayhi salatu wasalam lu araam la leneen lu ñëwati même bu bokkee ak moom même effet du ma ko considérer sàngara bu boobaa bu ko defee juum na parce que dégg-dégg bu xat la am ci atte yàlla mais dafa war a xool lan moo tax ñu xaraamal sàngara li tax ñu xaraamal ko mooy yàq bi muy yàq xelu nit naxal xelam jaxase ko loraange yi mu koy jural ak yu jëm ci yooyu ñu ne kon lépp loo xamante ni dafay muur xelu nit ba tàggale kook sagom sàngara la ndax bu yàlla waxee sàngara lim ci jublu du benn mbir boo xamante ni bu spécifique la boo xam ne loolu rek mooy sàngara bi sàngara di wàcc li moo fi nekkoon leneen lu dul moom du sàngara déedéet mais bu yàlla ne sàngara ne innamal xamru effet boobu nga xam ne mooy l'ivresse biy juddoo ci benn matière bu nit ki consommé loolu mooy sàngara ak tur boo ko mën a jox ak forme bu mu mën a jël day dugg ci aaya bi lu fi mën a juddooti fii ba keroog bi su penc am même effet bi même atte bi lay jël loolu mooy dégg-dégg bu xóot bu nit di am ci li yàlla di wàcce ci muy xool yu mel noonu moo tax ñaari type atte yooyu bokkuñu bii nii dafa nekk lu fixe lu taxaw loo xam ne mënuloo koo jël di ci construire ay règles di ci dugal lu ci bokkul woon fa mu yemoon bi yonent bi di dund fa nga koy yemale ay jaamu yàlla la yoo xam ne yàllaa ko yoonal tëral ko nii lañ koy defee nga tënku ci loolu doo ci yokk doo ci wàññi lii nag non dafay varier selon li nga xamante ni bi mooy jamono ju nekk ak li fiy judduwaat ci ay mbir ak xew-xew yi fiy am ak transformation yi am ci suñu société yi lenn lu ci nekk dañuy sóoraale loolu moo tax ñu naan laa yunkaru taxyirul ahkam bi taxayuril ahwal te loolu ñu ngi ko construire ci benn wax bu Omar ibn Abdul Aziz waxoon ne tuxdathu linnaasi aqdiya ma ahdathu min fujur Omar ibn al-Khattab dañ doon dóor nit 40 coups de cravache ci jamono yonente bi alayhi salatu wasallam bu naanee sàngara Omar ibn al-Khattab ñëw gis nit ñi ne 40 coups yooyu faaleetuñu ko mu def ko 80 lan moo tax mu sañ a yokku sanction bi ak peine bi jële ko ci ñeent fukk yóbbu ko ba ci juróom-ñett fukk ndax xam na ni nekkul comme ñetti ràkk yi ñuy julli ci timis wala ñeenti ràkk yi ñuy julli ci gée ñëwul ne nit ñi dañoo sàggan ci jaamu yàlla ñetti ràkk yi naa ko def 6 sañu koo def ndax xam na ni loolu mbir la boo xam ne du varier du changer type de atte boobu ak beneen atte bi ci des ñoom ñaar bokkuñu xam na ni bii sanction moo ko tax a jóg te sanction dafa war a nekk loo xamante ni lu dissuasif lay doon bu demee ba dissuadeetul nit ñi pour ñu naan sàngara mu ne naa xool nu ma ko jéem a adapté ak seen situation loolu mooy dégg diine loolu mooy comprendre l'islam Ali ibn Abi Talib bi ko yonente bi alayhi salatu wasallam yabalee ci benn femme benn soxna soo xam ni dafa njaaloo ñu war koo caw waaye njaaloo bi da cee jëre ëmb ba war a am doom
bi mu ko yebalee na ko na dem exécuter attewu yàlla ci moom ci mu dóor ko téeméeri yar dafa ñëw fekk ko muy soog a am doom ba nekk ci deretu wasin nekk ci benn état de faiblesse et de convalescence bi mu ko xoolee mu xam ne état mayu ko ñu koy sanctionné dafa dellusiwaat ñëw ne yonent bi alayhi salaam mënuma appliquer li nga ma digal ne naa ko appliquer mu ne ko lu tax mu ne état bi ma ko fekk mayu ko lan la ko yonent bi alayhi salaam wax ahsanta la ko wax rafetal nga pourtant ndigalu yonent bi alayhi salaam la yóbbu woon ndigal ne na dem def lii mu dem gis ci situation wu soxna si lu waral loolu mënu koo exécuter loolu mooy li ñu tuddee muraatul ahwaali wa dhuruf loolu yëpp day li lay may nga mën koo def mooy nga xam maqasidu sharia mooy ki la yabal jox la ndigal li lan mooy jubluwaayam ci ndigal li bu ko xamul woon ak lu mën a xew da koy dóor mais xam gi mu xam ki ko jox ndigal li lan mooy jubluwaayam ci ndigal li moo tax bi mu demee gis ne bu ko dóoree jubluwaay bi taxoon ñu digal ko dóor bi du am contraire bi mooy am mu bàyyi ko ku amul dégg-dégg boobu saa boo ko fekkee muy dugg ci atte lislaam yi li ci ëpp yàq lay gën a def ko defar mooy li Omar ibn Abdul Aziz wax ne man amila bila ilmin kaana maa yufsidu akthar mimma yuslih kiy def te li muy def tegu ko ci xam-xam bi tax ñuy wax xam-xam day xam-xam lu li muy yàq mu ëpp lu muy defar mooy kii ñëw rek di wan jeune bi ne ko dama mémoriser ay citation diw nee na diw nee na cheikh diw nee na cheikh diw nee na di la jéem a émouvoir loolu du science foofu rek laa ci yem yow da ngay jàng ci kulliya ci faculté ngay jàngee yaakaar naa matière ya nga fay jàng du toog rek naan cheikh diw nee na cheikh diw nee na ay matière la yu xóot yoo xamante ni yooyu lañ tuddee usulul ulum moom ngay jàng géeju ci ba maîtriser ko xam ko pour mën a ginnaaw bi après interpréter ci façon bu wér texte yi nga xamante ni mooy alxuraan ak sunna pour comprendre ko ndax xam nga base yi mi tegu outils yi nga am nga outils yi mais yaakaar ne affaire bricolage la taqale de gauche à droite mémoriser ay waxu diw fatwa diw ñëw di émouvoir jeunes yi parce que xam nga ni ki ngay waxal xam-xamam soriwul loolu mooy méthode yi ñuy gis te loolu ci koo ko fekk day am xatu gis-gis li mu gis rek loolu lay gis ndax bu sa gis-gis xatee sa dënn dafay xat léegi bidaa lii nga xam ne mooy suñu tëralin yii kenn du ko ci dugal ndax mbir la yoo xam ne nangu na ñu koy adapté selon suñu situation pour mën di am njariñ yoo xamante ni bu ñu deful organisation boobu bu ñu adapté wul suñu liggéey boobu ñu liggéey l'islam ak li ñuy dund ci suñuy société kon lu bari ci jubluwaay yi taxoon l'islam santuñu ko du am loolu moo waral ñuy ñëw di tekki suñu xutba yi te yonente bi alayhi salaam daawul xutba lu dul ci arab ay nit di jug naan bidaa lu tax ngeen koy traduire ñu ne ko xutba xamal ne du jaamu yàlla bu mel ne julli mais jaamu yàlla la boo xam dañoo xam lan moo ci jubluwaayu l'islam mooy communiquer ak ñi ngay waxal buñ ko dee def de façon que jubluwaay boobu amatu ci la yàlla taxoon santoon ñu def ko amatul looloo joxoon Ousmane sañ-sañ bi nga xamante ni dëkk Medina yokku na bu nit ñi noddee ci jàkka ji bisu àjjuma ña nekk ca marché ba duñ ko dégg mu sañ a yokku beneen noddu ca booru jàkk ca booru marché ba ne nañ ko fay nodd li mu def kenn ko tuddee bidaa ndax noddu jaamu yàlla la boo xam ne liñ ci namm mooy al i'lam bi duxulil waqt mooy nga annoncé nit ñi ne leen waxtu bi dugg na loolu moo ciy jubluwaay bi jaamu yàlla la mais dafa am benn objectif boo xam ne moom la lëkkalool waroo ko perdre de vue objectif boobu nga def rek fixation ci ne naa def jëf ji ak nu ma ko defee baax na loolu njumte la naka noonu tamit wàllu daawa bi ñuy daawa nii nekkul lu yonent bi alayhi salatu wasalam ñëw tëral ko tëralinu julli ne nii rek lañ ko mën a defee ku ko defee leneen du li nga def du sama sunna loolu xata gayru saxiix jamono ju nekk ak réew mu nekk selon seen situation ak ni ñuy méngalee daawa bi ñuy daawa di woote di jottali kàddu yàlla ak seen situation bi ñu nekk ak jumtuwaay yi nga xam ne mooy juddu ci jamono ñu mën koo jël jëfandikoo ko moo xam ci wàllu multimédia la wàllu audiovisuel ak lépp lu ci aju ci nouvelle technologie yi ñu koy jëfandikoo te fekk ne amul woon ci jamono te kenn du ñëw di dugal ci loolu bidaa comme bu njëkkoon buñ daan aji dañ daan dox ñi di yëg ay gëlem léegi nit ñi di jël ay avion lan moo tax nga sañ koo def parce que l'islam bi mu lay sant nga aji jumtuwaay ba lay yóbbu ci aj ga defu ci woon fixation ne la tel jumtuwaay rek moo la war a yóbbu ci benn anam bi rek nga war a demee déedéet loolu nekkul lu mu yittewoo li ko yitteel mooy nga dem ci anam bu mucc ayib ba àgg ca mën a def jaamu yàlla boobu kon bu nit ñëwee jël
avion bi ngay jël di ko yóbbu mu koy tuddee bidaa parce que amul woon ci jamono yonente bi alayhi salaam c'est parce que dafa desee comprendre lan mooy jubluwaayu l'islam ci aj dafa desee comprendre yenn sew-sew yi ci xam jaamu yàlla li ci mën a nekk lu ñu adapté am ay transformation yi ci am pour mën a gën a atteindre objectif ba taxoon ñu sant la ko ak loo xamante ni du varier kenn du ko changer kenn du ko laal yooyu nag bu fekkee nit ki comprendre ko ba pare ñëw di wax li ci ëpp ci ay njaxas rek lay dugg léegi li nga xam ne mooy organiser wu ci wàllu liggéey bu nit di def ak fu ay mbooloo daje cheikh al islam ibni taymi rahimahullah dafa am benn wax bu am solo bu mu wax léegi la ma koy faral di tudd lu bëri ci téereem boobu di as-siyasatu shar'iyya li islaahi raa'i wa ra'iyya bi téere su ndaw su am solo mu ne faslun yajibu an yu'rafa anna wilayata amri nnaasi min a'zami waajibati ddiini bal laa qiyaama liddiini wala liddunya illa biha mu ne buntu bi li ma ciy wax mooy jël mbiru nit ñi nosel ko jiital ci kenn mu jiite ko yilif ko nee na loolu mbir la boo xamante ni dafa bokk ci yi gën a war ci suñu mbiru diine mu ne mbiru diine sax ak mbiru àddunay nit ñi munta jag lu dul dañ koo jël nosel ko jiital kenn ci bopp bi mun ne fa inna bani aadama laa tatimmu maslahatuhum illa bil ijtimaa'i li xaajati baadihim ila baad mu ne doomu aadama seeni mbir munta baax lu dul ne dañoo bokk ànd dëkk ensemble muy la vivre ensemble te loolu moo créé li ñu tuddee société am na sax ñu koy tuddee li ñu tuddee ne loolu moom mooy sens société dëgg-dëgg mooy bëgg a dund le vouloir de vivre ensemble am na ñu ne vouloir la am na ñu ne du vouloir parce que ñiy wax ne du vouloir mooy ñiy wax ne xëy na ci yeneen considération lay dellu mais daal yàlla moo ñu def ñu nekk ay êtres yoo xamante ni dañoo sociable dañuy dund en société mu ne ci noonu la ñuy mën a dundee mu ne ndaxte dañoo soxla wante kenn ku nekk soxlaal sa morom te dañuy mottalante mu ne wala budda lahum inda al-ijtimaa'i min ra'sin mu ne te bu ñu àndee di dund ensemble faw ñu am bopp mooy fokk ñu jiital kenn mënuñu dund ci anarchie mu ne xatta qaala rasulullahi qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida xaraja thalathatun fi safarin fal yu'ammiru ahadahum mu ne loolu moo tax yonente bi alayhi salaam wax ne bu ñetti nit génnee di tukki nañu jiital kenn ci ñoom ñu def ko amir saxaaba yi dañ doon wax ne amir boobu amiru rasulillah lañ ko daan tuddee ndax dañ daan wax ne daaka amirun amarahu rasulullah saxaaba yi dañ doon wax ne kooku amir la boo xam ne yonente bi alayhi salaam moom moo ko nommé ndax moo digal ñu nommé ko moo tax ñu ko daan tuddee amiru rasulillah mooy amiru safar ñetti nit ñu génn ci tukki mu ne nañu jiital kenn ci ñoom ñett mu jiitale nekk seen kilifa cheikh l'islam lii la wax mais déglul déggin bi bu xóot bi mu ciy jëlee mu daal doon xadis boobu mi ngi ci sunan abi daawud ci xadis abi saïd ak xadisu abi hurayra mu ne ba léegi alimaamu ahmad soloo na ko jëlee ko ci xadis abdullah ibn amr ne laa yaxillu li thalathatin yakunuuna fi falatin min al ard illa amaru alayhim ahadahum ñetti nit bu ñu installé wu fenn bii waxul sax ci tukki ñetti nit bu ñu installé wu fenn ci suuf lu dul ne jiital nañ kenn ci ñoom ñett mu jiite leen ñu organiser wu en groupe xam na li tax mu digle loolu alayhi salatu wasalaam cheikh l'islam daal di ci teg ne fa awjaba sallallahu alayhi wa sallam ta'mir al waxidi fi l ijtimaa al qalil al aarid fi safar tanbihan bi dalika ala saairi anwaai al ijtimaa mu ne yonente bi alayhi salatu wasalaam daf ne nañ jiital kenn ci benn ndaje soo xam ne ndaje su ndaw la soo xam ne ay nit daje nañ ko fenn moo xam dañoo ànd ci tukki wala ñu daje ko fenn mu ne nañ jiital kenn mu ne loolu da koo santaane pour wane ne bu jataay ba bu ndaje la gënee rëy jiital kenn dafay gën a amati solo ci yenn place sax dafa wax ne bu dee loo xam ne seen intérêt yi àdduna la muy tukki ba ñuy tukki ci lañ leen di digal ne nañ organiser wu constitué wu en groupe ba jiital kenn def ko amir mu ne kon bu ñu dajee ci loo xam ne seen intérêt yi diine la njëriñ la loo xam ne dafay engagé lu bëri ci xeet bi mu ne bu boobaa lañ ko war a gën a teg ci yoon daal di koy organiser lii mi ngi ci wax ci ma ngi ko wax ci téeram boobu di as-siyasatu shar'iyya ci jamono yu mujj yi ku mel ne Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah dañ ko laajoon ndax def association ci dëkk jullit ñi bii day yëngatu ci wàllu azaka di collecter ay zakat di ko joxe bii di dimbal def ay ndimbal di joxe di dajale ay ndimbal ci jullit ñi nga xam ne am nañ woomal nañ ñenn ñi di tabax ay kër di ko def waqf fi sabilillah association yooyu di jël loolu di ko defaat ci dëkk boobu di ko yóbbu ci dëkk yoo xam ne dañoo pauvre di fa dem di leen jàppale di tabax ay hôpitaux di tabax ay école di def yooyu association yi ñu tuddee al jamiyatul xayriya ak yoo xamante ni wàllu daawa la ñuy yëngatu ci xam-xam di éditer ay livres di imprimer ay livres di jël en charge ay étudiants
ak di tasaare wàllu xam-xam di organiser ay séminaire di inviter ay boroomi xam-xam di def loolu ndax loolu bidaa la ci yenn laaj dañ ko laaj ne ko ndax association yi fi nekk dañ leen di boole ci wax ji yonente bi alayhi salatu wasallam wax ne wa sa taftariqu ummati ala 73 firqa yonente bi alayhi salatu wasallam daf ne xeetam dina xàjjale ko ba nekk 73 parti ndax association islamique yi fi nekk dañ leen di boole ci parti yooyu góor gi rahimahullah daal di tàmbali indi xadiisu xudayfa bi nga xam ni ci la yonente bi alayhi salatu wasallam waxee xudayfa ne ko buñ demee ba mujj jamono ba yi fi jaxasoo jullit ñi am mbooloo moomu la imaamu tabari nettali ci loo xam ne ash-Shaatibi moo ko jële ci moom ci téereem boobu de al-i'tisaam ne jamaa boobu falzam jamaat al muslimin wa imaamahum mu ne jamaa boobu mooy jamaatul muslimin yi nga xam ne iza ijtamaau ala alkitaabi wa sunna mbooloo jullit ñi bu ñu demee ba dajaloo ci kaw alquran ak sunna loolu lañ tuddee aljamaa kon aljamaa sens bi bu ko kenn jox képp ku ñëw rek ne daa yilif nit ñi te yilifeewu leen lislaam ñu ne loolu mooy jamaa loolu kenn du ko tekkee jamaa bi ñëw ci xadisu yonente bi alayhi salatu wasalaam ndax bu doon loolu la Abdullah ibn Mas'ud du ne boo dëppoowee ak dëgg donte kenn nga yow yaay jamaa mënuñu wax ne mbooloo moo xamante ni réew moo xamante ni dañoo ànd ak nit ci kaw laïcité mu safaanoog alxuraan ak sunna nga ni loolu mooy jamaa te ñu wax ne jamaa mooy maa waafaqa alkitaab wa sunna lu dëppoog alxuraan ak sunna mooy jamaa kon jamaa yi ñëw ci xadis yi mënoo koo tekkee képp koo xam ne topp nañ ko rek ak luñ ko mën a toppee nga ni loolu mooy jamaa loolu tekkiwul jamaa ci làkk arab mën nga ko tuddee jamaa mais ci xadis yu yonente bi alayhi salatu wasalaam jamaa bi mu doon wax nit ki tënku ci banaan ko bul ko génn te borom xam-xam yi tekkee ko li dëppook alxuraan ak sunna loolu mënoo ko tekkee nguur goo xam ne taxawuñu ko ci kaw alxuraan ak sunna mënoo ko tekkee c'est impossible ndax contradiction lay doon dañ daan wax naan aljamaa maa wafaqa alxaq aljamaa maa wafaqa alkitaabi wa sunna loolu la ñuy tuddee aljamaa même bu fekkee benn nit la li dëppook alxuraan ak sunna mooy jamaa kon naka nga mën a tekkee waatee jamaa ne mooy képp koo xam ne rek am nga kuréel goo xam ne ak mbooloo moo xamante ni ñoom ñoo ànd ak yow jàppee la seen njiit ñu ne kooku jamaa la loolu xeyru saxiix mu daal di indi xadis boobu Xudayfa yonente bi alayhi salaam digal ko mu tënku ci loolu bu demee ba amuñu ko na nga beru kuréel yépp waxu ko ne ko jaayonteel ak kenn toppal kenn in lam yakun lahum jamaa imaamun wala jamaa mu ne ko fa'tazil tilka al firaqa kullaha bu ñu amul imaam amuñu mbooloo ñoom julit ñi na nga bàyyi kuréel yooyu yépp kon ay kuréel a ngi fi waaye kuréel yooyu yonente bi alayhi salaam considéré wu leen aljamaa ndax al firaq la leen tuddeewu leen jamaa mais firaq la leen tuddee muy ay kuréel mu ne nang leen beddeeku nga bàyyi leen daa mel ne waxtu julli jot na dama xamul lu ñuy def dama bëggoon traduire quelques textes Cheikh Ibn Baz Cheikh al Albani ak Cheikh Uthaymin rahimahumullah tayib incha allah loolu mooy priorité incha allah. waaye mbokk yi di ngi leen di fàttali suñu jullee ba noppi ñoo ngi ñaan mbokk yëpp ñu gaaw a waat ñëw wéyal nga xam ne mooy jotaay ndax fi ñu nekk nii restaurant la te am na nit boo xamante ne mu ko dépassé moom moo tax daanaka ñenn ñi sax mbaa kenn soxla xaar 15 minutes 15 minutes rek 15 minutes. waaw incha allah bu ñu jullee pare 15 minutes incha allah. ma bàyyi fii ah. boo yeboon su ma ñëwee ngeen tënk ma limité ma sinon damay def di xotti di wax. d'accord baax na yàlla. kon bagage ñu koy bàyyi Ini bayi ya,
leeral mbir boobu mooy ci wàllu travail le travail associatif ndax bidaa la wala du bidaa. Cheikh Ibn Baz rahimahullah dañ ko laajoon ndax mouvement yi fi nekk ay association yu mag yoo xam ne nit ñi dañ fay nekk di woote ci lislaam di liggéey ci lislaam ndax loolu day dugg ci kuréel yi yonent bi alayhi salaam doon wax ne xeetam dafay xàjjali ko 73 parti ndax day dugg ci kuréel yooyu. góor gi rahimahullah bi mu indee xadisu Xudayfa ba noppi mooy xadis bi moo junjoon sànq bi yonent bi alayhi salaam doon leeral mbaax gi fi nekkoon bu fi jógee ba safaanam ñëw lu baax ñëwaat am njaxas gu ca nekk ak ay njiit yoo xamante ni dañuy jaxas ci diine ji jaxas ci àttey lislaam yi leneen lu ci bokkul ba Xudayfa doon ko wax naan ko bu ma demee ba amatuma njiit ak kuréelu jullit yoo xamante ni mën naa dem tafu ci ñoom ànd ci ñoom lu may def mu ne ko na nga beru kuréel yi fi nekk yépp na nga leen beru. góor gi def ne hada alxaditu alazim yubayinu lana an alwajiba ala almuslim luzumu jamaat almuslimin wa taawunu maahum fi ay makan. góor gi rahimahullahu rahmatan wasia mooy Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah mu ne li war mu ne xadis bi xadis bu màgg la boo xam ne dafay wane ne li war bépp jullit mooy mu ànd ak mbooloo jullit ñi dimbalante ak ñoom ci fépp fu mu mën a nekk. mu ne sawaun kaanat jamaata wala jamaatun wujidat fi ljazirati alarabia ndax sawaun kaanat ay tilka jamaatan wujidat fi ljazirati alarabia wala sawaun kaanat jamaatun loolu boobaa dafay nekk qaasira kaana dafay nekk qaasira wujidat fi ljazirati alarabia aw fi misr aw fi sham aw fi aliraq aw fi amrika aw fi europa aw fi ay makan. mu ne moo xam mbooloo boobu dafa nekk fu mu mën a doon ci kaw suuf moo xam ci dëkku araab yi la ci li nga xamante ne moo jëm ci booru golfe bi wala mu nekk fu jëm ci côté Palestine wala côté Égypte wala mu nekk Europe wala mu nekk Amérique wala mu nekk Asie wala fu mu mën a nekk nee na moo xam mbooloo bi fu mu mën a nekk fu mel noonu mu ne fa mata wajada al muslimu jamaatan tad'u ila al xaqi saadahum wa saara maahum. mu ne jullit bi saa bu fekkee mbooloo moo xamante ni ñi ngi ànd di woote ci dëgg nekk kuréel nee na dafay dem ànd ak ñoom. mu ne wa aanahum wa shajjaahum wa thabbatahum ala alxaqi wal basira. mu ne daf leen di dimbali encouragé leen dëgëral leen te loolu yëpp tegu ci kaw dëgg ak xam-xam bu leer. mu ne fa ida lam yajid jamaatan bil kulliyati fa innahu yalzamu alxaq. mu ne bu fekkee gisul benn mbooloo bu mu mën a dem àndal mu ne boobaa dafay continuer di des ci dëgg. dafay continuer di des ci dëgg loolu muy wax noonu mi ngi koy leeralee xadis bi nga xam ne mooy xadisu Xudayfa. mu daal di wax ne walaw kaana waaxidan wa huwa aljamaa walaw kaana waaxidan mu ne bu boobaa moom mooy doon mbooloo ma donte kenn la. bu boobaa moom moomu nga xam ne gisul mbooloo mu nekk ci dëgg gisul mbooloo mu nekk ci alxuraan ak sunna bu mu mën a dem àndal ngir woote ci lu baax mu ne na góorgóorlu tënku ci dëgg ne ci te bàyyi kuréel yi fi ne. bu boobaa moom moomu donte kenn la moom mooy nekk mbooloo ma. mu daal di wax ne kama qaala ibnu masudin radiyallahu anhu li amr ibnu maymun. mu ne ibnu masud loolu la waxoon amr ibnu maymun ne ko aljamaatu ma waafaqa alxaqa wa in kunta waxdak. ne ko mbooloo ma bi yonente bi alayhi salaam doon wax ci ay xadiisam mbooloo moomu muy digle ne na nit ki dem ànd ak moom mu ne mooy lu dëppoo ak dëgg donte benn nit moo ca nekk. kon nit ki bu mu yaakaar ni faw bu ñu waxee baatu jamaa rek dafa war a nekk nit ñu baree fa nit ñi baree rek foofu la nekk déedéet. mu ne fa ala almuslimi an yatuba alxaq fa ida wajada markazan islamiyan yad'u ila alxaqi aw jamaatan fi ay makanin yad'u ila alxaqi ay ila kitabillah wa sunnati rasulihi wa ila alaqidati altayiba fi Europa aw fi Amrika aw fi Afriqiya aw fi ay makan falyakun maahum yatlubu alxaqa wa yaltamisu alxaqa wa yasbiru alayhi wa yakunu maa ahlihi. góor gi daal di wax ne dafa war ci jullit bi mu war dëgg bu gisee benn centre boo xam ne centre islamique la buy woote di jëmale ci dëgg wala mbooloo ak mbooloo ma fa mën a nekk di woote di jëmale ci dëgg di wootale jëmale ci dëgg neen lim ci namm mooy di woote di jëmale ci alquran ak ci sunna di woote di jëmale ci pas-pas boo xam ne bu leer la moo xam ma ngi ci Europe wala ci Afrique wala fu mu mën a nekk nee na dem ànd ak ñoom di wër dëgg
di seet dëgg te muñ ci kaw loolu ànd ak ña nga xam ne ñoo ca nekk. loolu la Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz wax. mu daal di wax ne hada huwa alwajibu ala almuslim fa ida lam yajid man yad'u ila alxaqi la dawla wala jamaa lazima alxaqa waxdahu wastaqama alayhi fa huwa aljamaatu xiina idin kama qaala ibnu masudin li amr ibni maymun. mu ne lii mooy li war jullit bi. mu ne bu fekkee gisul koo xam ne day woote di jëmale ci dëgg moo xam ab état la wala moo xam mbooloo la mu mën a àndal nee na des moom képp nekk ci dëgg comme na ko Abdullah ibn Mas'ud waxee. mu daal di wax ne wa fi zamanina hada walhamdulillah tuujadu aljamaatu alkathiratu addaaciyatu ila alxaq. mu ne suñ jamono ji ñuy dund ñoo ngi sant yàlla am na ay kuréel yu bari yu fi nekk di woote di jëmale ci dëgg. yenn yi mu ne kama fi ljazirati alarabiya ñi ngi ci dëkku arab yi alxukumatu saudiya mu ne moo xam Arabie saoudite la wa fi lyaman moo xam yaman la wal xalij wala ci golfe bi la wa fi masr wa sham wala mu nekk Égypte wala mu nekk ci li jëm ci côté Syrie Jordanie Palestine wa fi afriqiya wala Afrique wa Europa wala Europe wa Amérique wala Amérique mu ne foofu yépp wa fil Hind wa Pakistan ak Inde ak Pakistan mu ne ay mbooloo ak ay kuréel ñi ngi fa di woote di jëmale ci dëgg. mu ne wa gayru dalika min anxaa il aalam mu ne ak yeneen bërëb yu dul yooyu ci mboolem ci àdduna bi. mu ne tuujadu jamaatun kathiratun wa marakizu islamiyatun wa jamciyatun islamiyatun tad'u ila alxaqi wa tubashiru bihi. mu ne ay kuréel ay centre ak ay mbooloo ay association ñi ngi fi di woote di jëmale ci alquran ak sunna di woote di jëmale ci dëgg. mu ne loolu alhamdulillah suñ jamono ji mi ngi fi wa tuxadiru min xilaafihi di moytalikoo dundoo nit ñi lu wuute ak loolu. kon ala kulli xaal góor gi lii la wax te feddali ko lool. keneen daal di koy ñëwaat laajaat ko ne ko yow cheikh bi bu fekkente ni alladi yaqulu bi anna hadihi aljamaati alislamiya min alfiraqi allati tad'u ila jahannama bu fekkee nit ki dafay wax ne association yi fi nekk dafa bokk ci kuréel yi woote di jëmale safara léegi ndax loolu lu wér la. góor gi ne alladi yad'u ila kitaabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam laysa min alfiraqi dalla. góor gi ne ko mbooloo moo xam ni dañoo ànd di woote di jëmale ci alquraanu yàlla ji ci téere yàlla bi di woote di jëmale ci sunna yonente bi alayhi salatu salaam kenn du ko boole ci kuréel yu réer yi. mu ne bal huwa min alfiraqi naajiya almadkurati fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa bokk sax ci kuréel gi nga xam ne mooy kuréel googu di mucc ci réer fii ci àdduna mucc ci safara bu ëllëgee mu ne ci kuréel googu lay bokk. comme na ko yonente bi alayhi salatu salaam waxee ci xadis ba mu daal di indi xadis bi daal di ci taxaw rahimahullah. fii wax na ci ay wax yoo xamante ne yu am solo la ci mujjantal gi daf ne fal xaasil bu dee tënk wax ji li juddoo ci waxam lépp góor gi nee na anna daabita huwa istiqaamatuhum ala alxaq. mu ne li am solo mooy ñu tënku ci dëgg tënku ci njub mu ne loolu moo am solo ci mbooloo yi. mu ne fa ida wajada insaanun wala fa ida wajada insaanun aw jamaatun xëy na insaanan la ñu waroon wax fa ida wajada insaanun bu dee aw jamaatun rek li muy tekki mooy maf'ul la kon nekkatul faa'ila ay fa ida wajada insaanan aw jamaatan tad'u ila kitaabillahi wa sunnati rasulihi wa tad'u ila tawxidillahi wa ittibaaci shariatihi fa haulaai hum aljamaa. mu ne bu fekkee ne gis na nit koo xam ne day woote di jëmale ci téere yàlla bi ak sunna yonente bi alayhi salatu wasalam wala mbooloo bu waxee kuréel mbooloo mooy association boo xamante ne dafa ànd di woote di jëmale ci téere yàlla bi ak sunna yonente bi alayhi salatu wasalam di woote di jëmale ci tawxid ak topp sharia nee na ñooñu ñooy aljamaa boobu yonente bi alayhi salatu wasalam doon wax nee na jullit bi tënku ak ñoom. mu ne wahumul firqatu naajiya mooy kuréel gu mucc ga mu ne ñooy ñooñu. mu daal di wax ne wa amma man daa ila gayri kitaabillah aw ila gayri sunnati rasul sallallahu alayhi wa sallam fa hada laysa min aljamaa. mu ne kantaan nag koo xam ne dafay woote di jëmale ci leneen lu dul téere yàlla bi leneen lu dul sunna yonente bi alayhi salatu wasalam mu ne kooku bokkul ci jamaa bi yonente bi alayhi salatu wasalam dig leen nañ ko topp. góor gi rahimahullah daal di waxaat feneen lii mi ngi ci majmuul fatawa bu Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz mooy fi ñu dajale fatawa mi mu tudd majmuul fatawa li may liir ni mi ngi foofu mën naa joxe sax page yi nga xamante ne fa la nekk ak tom bi nga xamante ne fa la nekk. li ma doon liir sànq mi ngi ci 8e tom bi diggante page 181 ba 183 foofu la nekk. mu daal di wax ne wal maqsuud annahu la budda an nataawanu ala albirri wa taqwa wa an nuaalija mashakilana bil ilmi wal xikmati wal uslubi alxasan.
góor gi rahimahullah di wax ne lii nga xamante ni bi moom lañ war a def mooy ñu jàppalante ci kaw mbaax ak ragal yàlla. mu ne suñuy problème ñu lijjanti ko jéem koo solutionné ci kaw xam-xam ci kaw sagesse ak ci méthode boo xam ne méthode bu rafet la. mu ne ñu jéem koo lijjanti ci loolu. mu ne fa man axtaa fi cheyin min hadihi aljamaati aw gayriha mimma yataallaqu bil aqida aw bima awjaba allahu aw ma xarama allahu nubbihu bil adillati sharciyati bi rifqi wal xikmati wal uslubi alxasan. mu ne bu dee daa am benn mbooloo ci mbooloo yi fi nekk di liggéeyal lislaam boo xam ne dañoo juum moo xam juumtale ci wàllu pas-pas la wala ci lu yàlla waral wala ci lu yàlla araamal mu ne ñu attirer seen attention bàyyiloo leen xel te mu tegu ci kaw teey ak dal tegu ci kaw xikma nekk ci méthode boo xam ne méthode bu rafet la. xatta yansaau ila alxaq ba ñu delluwaat ci dëgg wa xatta yaqbaluhu ñu nangu ko wa xatta la yanfuru minhu bu ko defee ñu bañ a daw dëgg. ndax am na benn méthode boo xam ne boo ko employé day mel da ngay dàq nit ki ci dëgg. mu ne hada huwa alwaajibu ala ahli alislaami an yataawanu ala albirri wa taqwa. mu ne lii mooy li war ci ñoñi lislaam ñu jàppalante dimbalante ci kaw mbaax ak ragal yàlla. mu ne wa an yatanaasaxu fi ma baynahum ñuy laayante biir ci seen diggante. wa an laa yataxaadalu fa yatmacu fihim aladu wa an laa yataxaadalu fa yatmaca fihim aladu ñu bañ a ba boddi konte bàyyente seetaanante bu ko defee seen noon daal di am yoon ci ñoom. mu ne loolu waruñ koo def. lii góor gi rahimahullah mi ngi ko waxoon ba léegi mi ngi ci majmul fatawaam ci tome 5 page 194 ci jotaay boo xam ne da ko amoon ak jullit ñu jóge woon Asie ñëwoon ci moom mu leen doon jox ay conseils di leen orienté. ñu jóge woon côté Indonésie Malaisie ñëwoon ci moom mu leen doon jox ay orientation rahimahullah. bu ñu demee ci ku mel ne Cheikh Ibn al-Uthaymin rahimahullah nañ dem si Cheikh al-Albani rahimahullah. Cheikh al-Albani طيب Cheikh Mouhamed Nasruddin Albani ci silsilatul huda wa nuur dafa am kenn ku ko laaj ne ko association yi fi nekk ñu koy taxawal ci l'islam boo xam ne l'islam bu wér la loo xam ne dañ koo sukkandikoo ci téere yàlla bi ak ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam ak ci li nga xamante ne ci la salafu saalix nekkoon. léegi association yooyu ndax mën nañoo wax ne loolu dafay nekk bidaa jëmmi jëf jooju ci boppam dafay nekk bidaa. góor gi rahimahullah wax ne ayu jamiyatin waxul sax jamaa jamiya la wax muy association tuqaamu ala asaasin min al islaami saxiix boo xam ne dañ koo tëgg tabax ko formé ko ci kaw lislaam bu wér. al mustanbatati axkaamuha min kitaabillah boo xamante ni ay atteem dañ koo jële ci alquran wa min sunnati rasulillah jële ko ci sunna yonente bi alayhi salatu wasallam muy njàngaleem. wa mimma kaana alayhi salafuna saalix ñu jële tamit li nga xamante ni moom lay topp atte ñu jële ko tamit ci li nga xam ne ci la as-salaf nekkoon. mu ne fayu jamiyatin taqumu ala hada al asas mu ne bépp association bépp kuréel bu ñuy constitué di ko tabax ci kaw fondement bu mel noonu mu ne fala majaala li inkaariha wa ittihaamiha bil xisbiya mu ne kenn mënu koo dàq di ko bañ di wax ne ñoom ay xisbiyun lañ mooy ay nit lañ yuy parparloo di pàcc-pàccloo nee na kenn mënu koo considéré loolu. Cheikh Mouhamed Nasruddin Albani moo wax li imaam la ci suñuy aimma ci jamono yu mujj yi ci aimmatu ahlu sunna yi nga xam ne salafiya bu ñu ko déggee lu ci bëri ci moom la ko yàlla jaarale. ci jamono yu mujj yi mën nga wax ne moo tajdid mooy mujaddidu al manhaj salafi Cheikh al Albani rahimahullah. man mii di wax de as salafiya ci moom laa ko gën a jàngee ni ma ko jàngee ci moom jëriñoo ko ci moom daanaka jëriñoo moo ko ci beneen borom xam-xam. ndax bi ñuy nekk lu tuuti ci xam-xam di soog a jóg di góorgóorlu di jàngale ci ay téeréem ak ay kasetam la ñu comprendre al manhaju salafi bañ ñu daan traité fii lu nekk ñu koy traité fii ci dëkk bi ak ay nit yoo xam ne bokkuñu woon ak ñoom gis-gis donte ñoom considéré nañ seen bopp ci ahlu sunna mais ñu nag ñoom bokkuñu woon méthode mu indi woon fi ay jafe-jafe suñu digganteeg ñoom ci jamono yooyu ba ñu doon tuumaal ne ñun ay ndongay albani la ñuy topp. ñu daan jël ay kasetam di ko traduire en wolof di ko tasaare pour nit ñi mën a xam lan mooy manhaju salaf kon kooku kenn gënu koo dégg manhaju salafu saalix te amu ci woon parparloo amu ci woon xat gis-gis dañ ci daan génn nit sax mu koy utal ay ngant rahimahullah. waaw mag ñooñu noonu lañ meloon ay fédérateur lañ woon
daawuñu exclure kenn, daawuñu indi ay problème ci manhaju salaf bi ñu fiy nekk ñoom di dund problème yi ñu dund ni amu fi woon. saa bu musee jóg ñu wax ci wax ju dëgër pour delloo si waat ñëpp ci benn yoon. te loolu mën naa cee jox exemple yu bari ku mel ne Abdurahman Abdul Xaaliq nga xam ne dafa jàng ci moom nekkoon Médine nekkoon élève am ginnaaw bi mu jóge fa dem Koweït. kooku dafa jëloon wàllu politique ak dugg ci affaire politique góor gi di ko conseiller mais mosu koo nangoo taxé naan ko ixwaan yi nga da ngaa génn ci yoon bi bokkatuloo ci man nangam genre terme yu mel noonu mosu koo jëfandikoo. am na benn waxtaan bu dox seen diggante ñoom ñaar góor gi day wax Abdurahman Abdul Xaaliq tontu ko góor gi wax Abdurahman Abdul Xaaliq tontu ko ñu def ko ci ay kaset mais boo ko dee déglu seeram bi day daw. ci ngay xam yaru mag ñu baax ñooñu seen yar ci xam-xam ak ci lislaam. Salman Awda bi mu fiy nekk di tàng jeexitaloo ci méthode ixwaanul muslimin nekk Arabie Saoudite di def foofu di tàngal foofu ay nit dañ ko demoon ba ci Cheikh Al Albani di ko clamé ay waxam yu mu wax ba di ko tegal ay kasetam di ko dégtal pour Cheikh Albani jël ay wax yu ñagas rek teg ko ci kawam nanguwul jël benn kàddu gu ñagas teg ko ci kawam. mook waa ji jour boobu fa lañ nekk waa ji di wax góor gi di ut ay ngant di ut ay lay naan amaana dafa wax lii amaana ni nga ko déggee moo baaxul defal ndànk xëy na tàngooru conférence bi muy def tàngoor wi rek moo tax mu waxe ko nii munoo ko cee jugé pas-pasam munoo koo jële ci conférence nangam sàngam rahimahumullah. noonu la ñu meloon wallahi ñu bari su ci ñun ci génération bi xamuñu ñooñu dañ leen di dégg mais xamuñu leen mais bu leen yàlla baaxee woon ngeen xam leen gisoon seeni jataay yar bañ fay àndal ak niñ doon traité ahlu sunna di ngeen xam ne li ñu gis ci jamono ju mujj ji ci fitna bi ñu gis ak ñaaw làmmiñ ak ñàkk teggin ak xatub xol ci diggante ahlu sunna loolu jógewul ci ñoom bokkul woon ci seen doxalin bokkuñ ci liñ yar Cheikh Ibn Uthaymin man jamono bi may nekk Arabie Saoudite di jàng Médine ñëw na fa ba tàyyi ci université ba def ay conférence da daan wax bay bëgg a jooy di saraxu jeunes yi pour ñu bàyyi jamante bi ñuy jamanteeg coow leeg problème yi ñu indi ci diggante ahlu sunna yi ndax xam na ni problème bi yépp foofu la tàmbalee woon. foofu la ko ay nit toggee mu tasaaroo ci monde islamique bi ndax foofu mën nga wax ne monde islamique bi moo fa concentré wu fa lañ daan formé jullit ñi ñuy tasaaroo partout ci àdduna bi di yóbbu njàngaleem alxuraan sunna di ko tasaare mais bi fa problème yooyu tasaaroowee ci la lu bari ci effort yooyu yàqu ci la lu bari yàqoo ci njariñu université islamique ak impact bi mu amoon ci monde islamique bi ci la yàqu dem na ba ñoo xam ne dañoo bokk benn dëkk di jàng ci université bi dañuy romb duñu tuddante nuyonte sax duñ ko def te ñoo bokk benn nationalité nekk ci université ba dafa jàng xam-xamu alxuraan ak sunna di bokk même téere yi ñuy jàngee même boroom xam-xam yi ñuy déglu bu ñu rombee duñu nuyonte fitna ban moo gën a rëy loolu boo toogee kii même xadis yi mu lay wax même boroom xam-xam yi muy cité même téere yi muy cité boo toogee kii même chose lay def li saxaabi boobu defoon bi mu duggee ci sàppewu Ali ibn Abi Talib nee na bu ma déggee ñu ne allahu akbar ma dem ci sàppe bala ñu ne allahu akbar muy sàppewu Muawiya su ma déggee ñi ne laa ilaha illallah ñe leen laa ilaha illallah ma ne waa ñi lu ñuy xeex nee na ma lem sama jaasi dem toog sama kër xam ni li fitna la mais malheureusement bu parloo duggee ci nit du gis loolu góor gi rahimahullah nekkoon kenn mënu koo daal di dàq di melal lu mel noonu naan xisbiya la góor gi rahimahullah ne li anna dalika kullahu yadxulu fi umumi qawlihi taala wa taawanu ala albirri wa taqwa mu ne ndax loolu yépp ci mbooloo boobu ñuy mbooloo seen bopp di jàppalante ngir taxaw ci lislaam dafay dugg ci li yàlla wax ne wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan na ngeen di dimbalante di jàppalante ci kaw lu baax mbaax dafa nekk lu yaatu sens bu général la bokk na ci kalimat jaamia yi ak ci ragal yàlla te bañ di jàppalante ci loo xamante ni dafay jur bàkkaar ak nooneel ala kulli xaal mu wax ci wax yu yaatu ba ne bu ñu agsee fi ñu taxaw mu daal di wax ne wa qad taxtalifu wasailuhu mu daal di wax ne wa taawun amrun maqsudun shar'an wa qad taxtalifu wasailuhu min zamanin ila zaman aw min zamanin ila zaman loolu laa doon wax fii léegi mu ne dimbalante jàppalante ci lu baax mu ne dafa nekk loo xamante ni lu yaatu la loo xamante ni lu lislaam yoonal la waaye mu ne niñ koy defee dafay wute ci jamono selon jamono ju nekk dafay wute ci façon biñ koy defee ndax lislaam ñëwul ne la at taawun ala al birri wa taqwa wala daawa di wote di jëmale ci lislaam ci façon bii rek nga ko mën a defee mais da lay jox ay base jox la ay conditions jox la ay critères
bàyyi li ci des nga am ci liberté. mu daal di wax ne dafay wute tamit wa min makaan ila makaan selon bërëb bi nit ki nekk dafay wute, day jël ay forme yu bokkul selon jamono ji waaye selon bërëb yi tamit. mu daal di ciy teg góor gi rahimahullah ne wa min balda ila uxra selon dëkk bu nekk ak nañuy organiser seen ànd di def lu baax ak di jàppalante ci lu baax. mu ne wa lidalika fa ittihaamu jamaciyatin taqumu ala hada al asas bilxisbiyati aw bil bidaciyati mu ne fa hada la majaala ila al qawli bihi. mu ne loolu moo tax nit ki jël benn association boo xamante ni ci kaw base bu leer bu mel ni la tegu di ko tuumaal ne kuréelu parparloo la wala kuréelu bidaa la, nee na loolu kenn mënu koo def. mu daal di wax ne li annahu yuxaalifu ma huwa muqarrarun inda al ulamai min altafriqi bayna al bidaati al mawsufati bi amma bi dalalati wa bayna sunnati al xasana. mu ne parce que wax loolu di taxe ay association yu ñuy defar yoo xam ne ci kaw alxuraan ak sunna la tegu pour daawa nga ni bidaa la, mu ne loolu dafa wuute ak loo xam ne lu ñu xam la ci lislaam mooy def différence entre lu ñuy tuddee bidaa ak lu ñuy tuddee sunna xasana. sunna xasana mooy yi ñuy jëfandikoo ci jamono ji nga xamante ni soppiteg àdduna nu mu tëddee moo ko laaj ñu koy jël di ko jëfandikoo ci suñu diine ci mbir yoo xamante ni du soppi suñuy jaamu yàlla waaye dafay tax sax ñu gën a mën a atteindre objectif yi nga xam ne moo taxoon lislaam sant ñu jëf yooyu nañu na ngeen ko def. bu ñu taxawee ci jàkka ji di nodd ñu jël micro parce que dañoo xam ne l'islam dafa jublu woon ci noddu mu propagé wu tas ba nit ñi dégg ko. moo tax bi ko Abdullah ibn Zayd gisee yonent bi alayhi salaam daf ne ko jël ko nga jàngal ko Bilal ndax Bilal moo la ëpp kaddu moo la ëpp voix. bam ne moo la ëpp kaddu ba noppi digal ko muy taxaw ci biti di nodd di yuuxu la ñu xamoon ne kon noddu jubluwaay yi tax ñu yoonal ko bokk na ci nit ñi dégg la. buñ demee ba am appareil bu ñuy may objectif boobu ñu atteindre ko te nekkul luy yàq dara ci nodd bi bu boobaa dañ koy daal di jëfe dañ koy daal di sañ a jël dugal ko ci nodd gi ndax dañuy déggee ci lislaam ni mu yoonalee noddu lu ñu may ñu mën a def loolu te du nekk bidaa. loolu laay tuddee maqasidu sharia yu mel noonu la góor gi di junju yoo xamante ne ñoom boroom xam-xam yu mag yooyu xamoon nañu loolu mais ñu bari ci tey ñenn ñiy wax nga xam ne affaire parparloo moo leen tax di wax ak bëgg a jël nit ñi tënk leen ci benn xeetu gis-gis ak tamit ci li ma tàmbali woon ci commencement wax ji ci ne association yu mel nii il faut que nga ñëw déstabiliser ko jéem a fexe tas ko yàq liggéey bi bu ko defee ngay ñëw di dugal yu mel noonu ci bopp ndaw ñi naan leen seen li ngeen def nii la fekk ngeen nekk en association di liggéey am amiru daawa trésorier nangam sàngam loolu bidaa la loolu xeyru saxiix. bu ñu waxee ne loolu bidaa la mooy lenn ci li ñuy def di ko jëfandikoo ci ay jumtuwaay loo xam ne ay wasaa'il la te dañuy wax ne yutasaamax fil wasaa'il ma la yutasaamax fil maqasid ndax ci fiq dañuy def différence diggante loo xam ne maqasid la ak loo xam ne wasaa'il la am dañuy wax ne al wasaa'il la xukmul gaayaat mais wasaa'il liñ la ciy may duñ la ko may ci loo xamante ne du wasila loo xamante ne maqsuud la loolu nag pour nga mën koo xam foog nga xam ci l'islam naka ngay defee différence entre loo xam ne wasila la ak loo xam ne maqsuud la mooy loo xam ne moyen la ak loo xam ne finalité la foog nit ki mën leen a ràññatle mais bu fekkee mënu ràññatle loolu nga jël lépp def ko ci benn saak mooy na kon lépp lu ñuy jariñooti ci li ñu tuddee al masaalixul mursala ci madhab Malik muy baabul istislaax te muy dellu ci li ñu tuddee ay masaalix ndax masaalix yi ñetti masaalix la maslaxa boo xamante ni shahida laha shar'u bil i'tibaar ak boo xamante ni shahida laha shar'u bil ilghaa ak boo xamante ni mursala lañ koy tuddee la hada wala hada masaalix yi ñuy jublu ci jaamu yàlla yi wala ci atte yi bu ñu koy appliqué da ci am loo xamante ni l'islam da ko def objectif nee na am loolu lañ tuddee maslaxa boo xam ne mu'tabara la ak maslaxa boo xam ne mulghaa la mooy loo xamante ne yow mën nga ko jàppee ne li intérêt la bu ñu war a sóoraale ci appliqué atte bi l'islam ne la déedéet loolu sama yoon nekku ci na atte bi appliqué wu rek loolu lañ tuddee al maslahatul mulghaa am bu nekk ci diggante bi boo xam ne neewu la na am neewu la bu mu am ñu koy tuddee maslaha mursala boobu mooy boo xam ne bu ñu demee ba am lu waral ñu soxla ko ñu dem uti ji nuñ ko jotee loolu nekk buntu bu yaatu boo xam ne lu bari ci lu ñuy def ci lu ñenn ñi di tuddee bidaa foofu lay dugg te du bidaa mais boo comprendreul règle yooyu ci jaxas rek ngay dem ci njaxas rek ngay dugg loolu al imam Malik dafa bokk benn ci ay usulam ñu koy tuddee al istislaax ñu koy jàng ci usul fiq yàlla nañ yàlla defal tawfiq hada wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullah
non mais gars yi ñoom li ñuy sàq mi nii sànq ba léegi li ñuy man fàtte naa laaj sama gars yi sax étudiants yi léegi dañoo xaw a évoluer de parce que da ngay ñëw fi léegi ay barquette ngay gis ay ndox yu ay eau minérale ngay gis ñu toog ñu leen di servir ma gis sama gars yi sànq ba léegi ñuy sàq mi génne ay mouchoir di fomp ñu servir leen ay jus ñuy naan kon léegi bàyyi ngeen gerte caaf waaw. non ñoom caaf rek lañ dañu daan dund étudiants yi moom caaf. barakallahu fiikum Cheikh ala kulli xaal xam naa kon fii la ñuy yëkkatee jataay bi yàlla xam na ne liir naa question yi mais gis naa ne lu bari ci question yi oustaz ñëw na ci conférence bi xanaa bu fekkee ne ñi organisé bi nañ ñu ko may kii moom ay ndénkaan lay laaj nee na lenn ci nit yi nga xamante ne dañuy ñëw ci mosquée bi dafa am ñeneen ñuy ñëw ci ñoom ñeneen ñi waroon leen dem ci ñoom di leen fréquenter war leen déglu seeni bayaan waroo leen dem ci seeni activité ndax ñoom mën xëj ixwaan yi ñoom lañ yore waaw ku mel noonu daal lan nga koy ban orientation nga ñuy jox ak su fekkee am na orientation yu générale yoo leen ñuy mën a jox pour ñu def ko yóbbal xam naa ñu tëjee foofu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala li njëkk mooy fàttali suñu bopp ñun ñëpp ne l'islam daf ñu dégal ñu maandu lu ñu tuddee al insaaf mu nekk benn melokaan bu am solo ba tax bu njëkkoon boroom xam-xam yi fi nekkoon daan leeral njuumte ak melokaanu ñi nga xam ne ñooy solo xadiis yi yonente bi alayhi salaatu salaam ñu koy leeral di leeral seen mbir pour ñu mën a xam kañ cee jël waxam ak kañ ci dul jël nettalem ñu tuddee ko ilmul jarxi wa taadil dafa am ay conditions yu ñu daan dox ci moom loolu demoon ba yóbbu leen ci yenn boroomi xam-xam yoo xam ne dañ daan wax ci ñooñu di nettali xadiis ñuy jël seeni wax ndax seen dayoo ci xam-xam may na leen ko bu ñu mësaan a seetlu benn animosité bu dox seen digganteeg benn kuréel ne bu waxee ci ñoom wax ji day desee maandu waxam kenn du ko jël ci ñoom li lay won ahlu sunnati wal jamaa seen maandute ku mel ne al imaamul Juzjaani imaam la boo xam ne dafa amoon xam-xam lool ci xam-xamu xadis ba bind téere tuddee ko ash-shajara fi rijal bind benn téere boo xam ni ñooñu di nettali xadis la ciy wax seeni mbir di ko ci leeral waaye ñu seetlu woon ci moom ak tar goo xam ne bu waxoon ci ñoo xam ne ñoo dëkk Irak ndax moom ci waa Cham la bokkoon te jamono jooju am na benn problème bu doxoon ci diggante waa Cham ak waa Irak ci xeex yi fi jàlloon xeex yooyu bi mu jàllee dafa am ay ñagas-ñagas yu des ci xol yi bu mu saana wax ci seeni boroomi xam-xam ba wax ci ku mel ne ay Amash Suleymaan ibn Mihran al Amash wax ci ay kàngam yu mag sax ci ñoom da leen di nekk di leen jéem a xosi di leen xaw a minimiser tuuti te ñooñu di ay kàngam yu mag boroom xam-xam yi seetlu daal ne bu waxee ci ñoom wax ji day dëgër ci lañ wax ne bu waxatee ci ñoom condition bi tax ñu jël waxam mooy ñu gis ne ñeneen ñi li ñu wax dëppoo na ak moom li mu wax wa illaa kenn du jël waxam loolu mooy maandu te ahlu sunna wal jamaa même boroom xam-xam yu mag yi noonu lañ daan traité waxutuma la koo xam ne yow kenn mënu la sax jàppee boroom xam-xam dangaa nekk ci sa parparloo gu metti ci ni nga déggee salafiya déggin bu xat jël ay nit ñoo xam ne ñoom nga jël tappal leen ay grade yoo xam ne ñoom moom salafiya ñoo ciy dugal ku leen neex di génne ku leen neex ba ci seeni problème personnel sax da nga koy jël dugal ko ci salafiya gi ndax problème personnel mooy dem ba da ngay gis léegi ñuy destituer nit ci salafiya ci ay considération yoo xam des fois da lay sax def ay reetaan nit dafiy ne di jam nit ñi di wax lu ko neex ñoom ñu ànd ak moom ci loolu jàppee ko seen cheikh bu mag muy jàpp borom xam-xam yi di jam di wax ba ay kàngaam sax yoo xam ni moom ëpp leen xam-xam wala ñoo ko ëpp xam-xam ëpp ko dayoo ci yoonu alxuraan sunna mu leen di jam gars yi di ànd ak moom ci loolu ñam doon àndal di jam dem ba jamono mu am ak ñoom problème ñooñu jam ko ñu daal di débarrassé wu ci moom ne nekkatul salafi léegi ñam doon jam nag léegi kon léegi ñoom lan lañ leen di def maanaam moom ñi mu génne woon ci salafiya léegi moom génne ngeen ko léegi moom ñam génne woon léegi nu ngeen leen di def mbir mi foofu la àgg moo tax bi ñu fi àttee kenn loolu sax bëgguma koy wax léeg-léeg publiquement mais nañ ko comprendre bu baax dafa am koo xam ne man jàng naa ci moom
jàng naa ci moom mooy université moo ñu boole mu yor ma benn matière ci fiqhu sunna ma jàng ci moom yenn téere yu mel ne sunan abi daawud sunan tirmidi comme nu ma jàngee ci yeneen boroomi xam-xam mu nekk boroom xam-xam bu ordinaire comme yeneen boroom xam-xam yi fa nekk di jàngale gisuma ci moom lu tax ma jox ko dayoo bu ma joxul ñeneen ñi mais xam nga kii parparloo du doxee noonu kii parparloo amul objectivité loolu laa leen waxoon sànq ñoom dañ koy jël di ko déglu di ko yëkkati di ko ngandal di wax ci moom wax yu jéggi dayoo bi ma ñëwee ba ñëw Sénégal dégg ñuy wax ci moom di ko cité di wax ci internet dama ne kan la ñuy wax kooku mooy kan ñu ne ma diw ma ne xanaa du diw ma doon jàngee ci moom maanaam ñoom dayoo bi ñu ko jox dafa dem ba jox ma impression ne ñoom ki ñuy wax keneen la ku bokk la ki ma doon jàngee ci moom li lay wan ne la tellement yow boo xamul la personne jàngee ci moom xam-xam-xamam di leen dégg ñoom ni ñu koy ngandalee yow di nga ko àggale foo xam ne sax waa ji àggul foofu moo tax par parloo ku koy def noonu lay doxee ci logique yooyu la ñuy dox ku ñu bëgg ba def ko seen cheikh dañuy wax ci moom di ko ngandal ba nga ni kii xanaa xam-xamam ci jibril la jógee mu jële ko ca alquran ca lawxul mahfuz mu ñëw directement ci moom da ngay dem ba yaakaar ne nit ki xanaa moom xam-xamam directement jibril moo ko jox fekk ne kenn la ku jàngee ci université yi nit ñi jàngee ñu bokkoon toog ak ñoom ci même table banc yi di jàng te bañ ñuy jàng ak ñoom gënuñ ñoo dégg lañ doon jàng amul benn masala bu ñu mën a wax loo xam ne yow dañ la ciy consulter xamuloo ko amul wallahi alladi la ilaha illa huwa amul mais kii parparloo mooy doxee noonu biñ demee ba jamono kooku benn borom xam bu mag boo xam ni man su ma demee université islamique ginnaaw yàlla ci moom la jaar mën naa wax turam di salafi boo xam ni ci ñi gën a protéger ak xir ak fiir ci daawa salafiya bokk na ci ñi ma xam di ku ma respecté ku daan ñëw fii di ñu defal concours bañ def concours ba réussir dem jàngi ci daan dajeek moom am ak moom wëllëre ak kóllëre yi wax ak moom mu nekkoon ku dal ñoom ñu jàppee woon ko pour un premier temps au début ci seeni cheikh mu commencé di am benn code de popularité xëy na loolu su pousse ay mbir si digganteem ak kooku wax ci moom ay wax yu ñaaw a ñaaw loolu metti ko ba mënatu koo muñ mu jël mbir mi porté ko plainte yóbbu ko tribunal islamique moo tax may wax foofa ñu condamné ka wax ci moom ne la mu wax tegu ko ci ay firnde kon dañ koy jàppee ab kàccoor dégg ngeen wax ji bu baax ñu daal di débarrassé wu ci moom ne léegi nekkatul salafi mooy bi ko tribunal bi condamné léegi bu ko tribunal bi condamné wuloon lan mooy am ni mu tooñee kooku tooñ na ay téeméeri moroomam yoo xam ni xëy na démarche bi kooku def ci yóbbu ko tribunal ñoom defuñu ko te wallahi liñ ciy tooñ ci ay nit bu leen àq ñooñu dalee fa ñuy mujjee du baax gis naa góor goo xamante ni dafa weex tàll bi jaaw ci xam-xam ci ñi nga xam ne ñooy première ñi université islamique njëkk a formé nga xam ne ci loxo ay ñoom Cheikh Ibn Baz lañ jaar ma doon jàng ci moom xam-xamu xadis ilmu rijal mu géeju ci mel ci noo xam ni musuma gis ku xam-xam-xam boobu comme moom boroom xam-xam yi njëkk yi daan nettali xadis yi fi jaar da leen di wax di wàññi di def ni ci baaramam di leen wax di wax seen dund ak jamono yi ñu faatoog da koy wax ni la koy waxee ci ay loxoom nekkoon kàngam mës naa gis ñu waxloo ko ci classe benn xale bu xonq coy subhanallah waxloo góor googu ba góor gi di jooy di lay wan seen ñàkk teggin ak ñàkk yar ak fi ñu àgg ci ne bul sax jéem a nekk di leen conscientiser ci ragalal yàlla kii boroom xam-xam la amuñ luñ ciy seet du kersa du yar du sax dem ba benn instant sax nga delloo si waat sa xel ne man li may def ëpp na déedéet boroom xam-xam ba gën a ragal yàlla gën a mën a jàngale ci alxuraan ak sunna gën a am xam-xam géeju ci xam-xam ba àdduna bépp nangul ko ko bu àndul ak ñoom ci seen kuréel gu ndaw googu waxtu ñaaw ju ne dañ koy jël di ko teg ci daram gis naa boroom xam-xam boo xam ne dama daan dem ci xaram bi ci jumaa yonente bi alayhi salaam di toog ci jataayam toog naa ci jataayam ndax xam-xam bu ko yàlla may ak yar sama ustaas bu may jàngal ci université bi ma gëstu mu toog sama wet ni ñu ñaar ñu toog ma nuyu ko mu fay ma ñu continuer toog di déglu waaw may taalibe muy taalibe ci kanamu kooku noonu ndax xam-xamam ak li ko yàlla may kooku la ñu gën a bañ dañ koo bañ ba bu ñu la gisee ngay dem ci jataayam di fa toog ñu génn la ci salafiya wallahi alladi la ilaha illa huwa daan am ci ñoom ñu mu jaral ñuy dem ba boo duggee ci jumaa yonente bi alayhi salatu wasalam jëm ca famille toog dañuy toog ci yoon bi di xool di espionner étudiants yi dem di xool ba xam diw dina fa dem wala du fa dem ku ñu seen nga fay dem ñu def kii mel ne ku la gisul bu subaa boo ñëwee mooy génn nga ci salafiya gi salafiya noonu lañ ciy dugalee ne di ko ci génne mooy huwa yajlis inda fulaan ra'aynaahu fi xalqati fulaan gis naa ko muy toog ci diw ci koo xam ne mënoo koo génne moom ci boppam ci salafiya
min ulamaai ahli sunna wal jamaa. moo tax kon bu ngeen toogee ñëw gis liggéey bi nekk fii ci jàkka ji ay mbokk yoo xam ne xam nañ leen xam seen manhaju ahlu sunnati wal jamaa, manhaju salafi saalix ci al ilmu qaala allahu qaala rasuluhu qaala saxaabatu laysa bitamwihi mal ilmi nasbuka lil xilaafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'i faqihi, comme na ko ibn al qayim waxee. ci yoon boobu lañ tënku di yoonu alquran ak sunna ci déggi-déggu as salafu saalix. bañ ko fiy wax di ci jàppanteeg ñi safaanook yoon yooyu bugguma tudd ñaari kuréel yu mag yoo xam ne ñoo fi nekkoon am fi doole ñuy jàppanteeg ñoom ñu ñuy taxe lu ne boobu ñoom xamuñ sax luy salafiya. boo déggee tey ñuy ñëw di taxe seeni mbokk jullit yu nekk fii di jàngale ak di góorgóorlu ci yoon boobu naan ay ixwaan lañ, parparloo moo ko indi. ixwaan kuréel gu ñu xam la goo xam ne ña nga cosaanoo Égypte, am seeni gis-gis, am seeni dégg-dégg, am seeni njiit, am seeni leader, am seeni référence. ku ci nekk boo waxee ak moom ñaari baat balaa muy sori nga xam ne kii ixwaan la, ci ixwaanul muslimoon la bokk. waaye ñoom buñ la bëggee dénigrer jéem a yàq sa daawa déstabiliser la dañ lay tuumaal ne la yow ci ixwaan nga bokk. subhanallah, maa li ñuy gis fii ci manhaj bi ñuy dund fii ñàkk a xam liy salafiya wala ñàkk a xam luy ixwaan wala ñàkk a maandu mooy tax nit ki di ko tere ne traité ne loolu ixwaaniya la. benn ci yooyu moo mën a am. parce que da ngaa xamul salafiya nga jaxase kook ixwaaniya di ko jaawaleek moom, wala xamuloo luy ixwaaniya mooy kan mooy ixwaanul muslimun, xamoo leen, xam seen ngëm-ngëm ak seen méthode daawa nga jaxase leen jaawale leen. bu boobaa da ngaa xamul ñu ngàntal la, wala nga nekk ci parparloo ci ne li ngay def yaa ko tey mais stratégie la pour déstabiliser ak propagande contre ñoom nga koy jëfandikoo. in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zam, loolu la ñuy wax. bu dee la ngay def xamuloo ko musiba la, bu dee la ngay def xam nga ko yaa ko tey musiba ba dina gën a téerey. foofu la ñuy yem. yàlla nañ yàlla saxal ci njub, yàlla na yàlla def ci ñun ak maandu, même bu ñuy wax ci koo xam ne suñu noonu la, yàlla nañ yàlla def ci ñun maandu, yàlla nañ yàlla musal ci parparloo. diine bu ci parparloo duggee objectivité amatu ci. chaque jour ñu koy wax ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay tasawuf ak ci ay tarixa ak yooyu, mais xatta boo nekkee ab sunnit di parparloo dootoo am objectivité. boo nee sunni nga loolu bu yeboo ngeen xam ko mu leer. bu leen kenn dugal ci parparloo, maandu leen ngeen tënku ci yoon alxuraan ak sunna. problème yi am ci diggante borom xam-xam yi ngeen maandu ci, na leen xam-xam yitteel pas jëmm yi. ay kàngam yu jiitu ca saxaaba yi ba wàcc wute nañ fi parparlooluñ leen, dëgg rek la ñuy seet ci li ñu wax. bi saxaaba yi demee sax ba wute seen diggante indi seeni deret tuuru, Omar ibn Abdul Aziz bi mu ñëwee daf ne tilka dimaa'un tahara allahu minha suyufana fala nulatixu biha wala fala nulawithu biha alsinatana. deret yooyu yàlla musal na suñuy jaasi, duñ ca taqal suñuy làmmiñ. deret yooyu tuuru woon ijtihaad moo ko tuur, comme ni ko ibn Taymiya rahimahullah waxee. ijtihaad seen diggante ñoom saxaaba yooyu moo tax seeni deret dem ba tuuru ci xeex. ñun bu ñu ñëwee dañuy raxas suñuy xol fóot ko ci problème yooyu ba duñu parpar lool kenn ci ñoom. budul Ali la ñuy parpar lool wala Muawiya, comme ni ko waaja laaje woon Ibn Abbas ne ko anta ala millati Ali wala ala millati Uthman, daf ne ko ana ala millati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. bi problème yi tàngee dëgg-dëgg mu dugg ci kenn kooku ne ko yow yaa ngi ci yoonu kan, yoonu Ali nga nekk wala yoonu Ousmane, yoonu Muawiya, mu ne ko man maa ngi ci yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. parpa loolu ma kenn, loolu mooy sama yoon. ahlu sunna itam biñ ñëwee ginnaaw bi dañ ne duñu parpar lool kenn, ñëpp la ñuy ñaanal yàlla, ñëpp la ñuy nangul seen ngëneel. dañoo ijtihaadoon, loolu moo indi ute bi seen diggante ñoom. kàngaam yi fi jàlloon tamit amoon ay ute ba waxalante ci ay wax yu ñagas, dañuy ñëw ne duñ ci parpar lool kenn. loolu dama ciy faral di citer benn taxaw bu rafet bu ci Ibn Abdul Bar def, Abu Amr Ibn Abdul Bar, ci téereem boobu di fadlu bayaanil ilmi wala bayaanu fadlil ilmi, aljaami fi bayaani fadlil ilmi. téereem boobu nga xamante ni mooy jaamiul bayaan, daf cee ubbi benn xët goo xam ne da ciy leeral ay ute yu doxoon ci as salaf ba ñu waxante woon ay wax yu ñagas yoo xam ne daf ne da nga koo war a jël gas ba mu xóot nga suul ko, nangul leen seenu ngëneel, nangul leen seen xam-xam jariñ ci ñoom, te bañ a jël wax yooyu di leen ko jàppe wala nga leen cay topp. wallahi mu cité ci loo xam ni ci lu doxoon ci lu mel ne alimam Malik ak Muhammad ibn Ishaq ibn Yasaar,
al imam Malik ak keneen, wala nga wax sax ku mel ne Ikrima Mawla Ibn Abbas ak Ibrahim, yu mel noonu dañ ci cité yoo xamante ni ci ay kàngam yu mag. ci fin bi lan la wax loolu la ñuy tëjee daf ne ñii ay imam lañu woon ci lislaam seen wax yi ñu waxalante ay wax yu ñagas la yoo xam ne boo comprendre ne seenuk nite bu nekk ci ñoom moo taxoon ay problème dem seen diggante bañ waxalante ko nga bañ koo jël di ko jàppee diine mu ne di nga nekk ci njub di nga mucc di nga nekk ci njub. mais bis boo ko jëlee topp leen ci ndax jàpp nga ni ay imam lañ mag lañ balu imam Malik traité Muhammad ibn Ishaq nga ne da nga koy jël nangu ko ci moom ndax kàngaam la ponkal la bu waxee loolu dañ ko war a jël ci moom nga jël même kàddu googu yow di ko tegaat ci deru Muhammad ibn Ishaq boobaa sànku nga sànku bu bér. loolu nag la ndaw ñu bari mënta comprendre ba léegi bu ñu déggee benn cheikh mu toog rek wax ci diw li mu wax déjà ijtihaad la kenn mënul garanti ne li mu wax à 100% noonu la amee ne ki mu traité li mu ko traité dëgg-dëgg noonu la demee ijtihaadam la. beneen bi ci des mooy ijtihaad boobu nekkul lu war ci yow loo xam da nga ko cee war a topp ndax ijtihaad laa yakunu mulziman ijtihaad du nekk loo xam ne forcément da nga ko war a topp. beneen bi ci des mooy bu fekkente ni wax na ko te nga xool ci nit ki loo xamante ni tax na nga xam ne kii ci ahlu sunnati wal jamaa la bokk am na ay ngëneel ci ne kenn mënu koo weddi kenn mënu koo dàq boo boobaa itam da nga leen di ñaanal ñoom ñëpp mais doo jël wax ci tax nga daal di wax ne cheikh diw nee na kii nga xamante ni moom moo def lii. par exemple Sénégal dañu am ay réalité ñun ak suufiye yi fi nekk ak turuq suufiye yi di dund ak ñoom nekk minorité seen biir jaxasoog ñoom jaxasoo goo xam ne mënoo ñàkk a jëflante ak ñoom. yonente bi alayhi salaatu salaam ñii ay jullit lañ ñun ñi ñuy dundal ay jullit lañ yoo xam ne dañuy julli seen ginnaaw moom dafa doon dund ak ñoo xam ne ay yéefar lañ ay naafiq ak ay yéefar ci Màkka ay yéefar yu jaamu xaram ci Madina ay naafiq te ba mu ko laajee da daan jëflanteeg ñoom di naxanteeg ñoom. bi mu jógee Taif kan moo tax mu dugg Màkka Abdullah ibn Jadaan moo jàpp ci loxoom dugal ko Màkka te kooku ab yéefar la bu daan jaamu xaram ànd ak njabootam dugal ko Màkka keroog bi mu jàppee 70 prisonniers ci Badar waa Màkka def délégation ñëw di négocier pour libérer leen daf ne bu Abdullah ibn Jadaan doon dund jóge Màkka ñëw ne ma naa leen libéré ma libéré leen ndax mës na ma defal njëkk boo xam ne du ma ko fàtte te kooku yéefar la buy jaamu xaram. bu yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam amee ouverture d'esprit boo xam ne noonu la daan jëflanteeg nit ñi ak tolérance boobu la amoon ci ñoom tey yow da ngay nekk ci dëkk bu mel ni am say propre réalité xam ko xamin boo xam ne ka nekk Arabie Saoudite xameewu ko noonu gars yi bëgg toog fii di wax ne cheikh diw ma nekk Arabie Saoudite moo lay tënk ci sa daawa ci li nga war a def ak loo warta def ki nga war a jëflanteel ak ki nga war a naxanteel ak ki nga warta naxanteel ak stratégie yi daawa bi laaj moom moo la koy fixeel loo ci bàyyi ci loo xam ne nee na du nii li muy tekki moo doo salafi loolu mën na nekk loolu mën na wér te moom bu xamee tasawuf ci liir ci téere la ko xamee liir ci téere li mu ci xam lépp c'est théorique réalité bi ngay dund yaa ko gën a xam dafa am lu ñu tuddee az-zurf al-imaamu Shafii bi mu nekkee Màkka li mu doon wax ci ay masail di ko ubbee bi mu demee Égypte ba toog fa lu ci bari da koo changé loolu la ñuy tuddee ci madhabam al qawlul qadim ak al qawlul jadid wax bu njëkk ak waxu ñaareel ci madhabu Shafii li ko indi mooy dafa nekk Màkka réalité yi mu fa doon dund ak environnement ba mu nekkoon ak société ba mu nekkoon seeni réalité dafa wuute ak bi mu demee ba installé wu Égypte lu bari ci lim daan ubbee di ci fatwa mu am lu bari lu mu ci soppi révisé waat ko loolu li muy tekki mooy kon contexte ak fi nit kiy dund ci société ak ay réalité am dafa nekk lu jar a tenir en compte ci borom xam-xam bi fay dund war di leen ubbee ak war di wax ci wàllu daaw beeg ay orientation am parce que réalité la yoo xam ne moo koy dund au jour le jour xam ko yow nga bëgg a jël fale ay waxu benn fatwa benn cheikh def ko règle générale bëgg ñëw di ko appliquer ci nit ñi ñu leen ciy tënku à la lettre bu ñu ko defulee nga ni ay mubtadia lañ ay ixwaan lañ bu ñu ko defee nga ni duñu ay salafiyun façon gis-gis bu xat boobu la ay jeunes bëgg a ñëw imposer leen ko bu leen ko nangu liggéey leen ngeen daawa dellu ci borom xam-xam yi jël ci ñoom xam-xam te bañ a dugg ci ay parparloo yàlla nañ yàlla defal tawfiq wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah xayaakumullah ahsanallah barakallahu fikum